alxames bu jot ci waxtu wile di waxtaane ak yéen actualité am réew mi ak bu bitim réew tey nag li ñu tànn nar ko waxtaane tubaab daf koy tuddee violence seetlu bi moo ne dañoo gis ne suñu société wu Sénégal bi lu ci bari léegi nit ñi defante jëf ju ñaaw daf leen di yomb trop yenn saa yi ñu def ko ak mbooloo yenn saa yi nit génn ñu agressé ko wala def ko loo xam ne naka su dul noonu la ñu bari nag di laaj ndax suñu société bi mooy évoluer ba toll foofu waaye tamit lan moo mën a expliquer wala jur violence boobu leen ndax ak ñàkk la ndax ab ñàkk a yar la wala bokk dañoo ñàkk a dellu ci diine gi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu tënku loolu lañ nar a waxtaanee tey waaye tamit xool yan solution la ñuy proposer ngir violence bi nga xam ne moom la ñuy joytu ci réewum Sénégal mi te gën a takkarnaase jamono ji la ñu indi ko ci pour waxtaanee lu ni mel nag dañuy am mbégte tey ànd ci ñu ay gan bokk na ci Mokhtar Kébé moom mooy mi ngi bokk ci rassemblement islamique du Sénégal sëñ bi Kébé maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci diine ak jamono. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Moustapha maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu téléspectateurs yi ak mbokk yi ñu bokkal plateau bi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex bee ñu mën a wax lu am njëriñ ci ñi ñuy topp. suñu ay gan tamit bokk na ci imam Oumar Ndiaye moom mi ngi nekk fii ci université bu Dakar sëñ bi Ndiaye maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. imam Oumar Sall ci université bu Dakar. salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Moustapha Diop. ñu ngi nuyu téléspectateur wal fajri di leen ñaanal tawfiq di nuyu ñi ñu toogal ci plateau bi ay borom xam-xam comme ni ko al oustaz Makhtar waxee ñu ngi am yaakaar ne comme ci violence la ñuy wax dinañ ci wax loo xam ne dina jëriñ ñii wax waaye mu jëriñ it askan bi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. jërëjëf. beneen mbokk bu teew ci waxtaan yi muy Mouhamed Sakho moom doomu Sénégal la nekk imam fële ca New York ca Amérique sëñ bi Sakho maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay nuyu man tamit di la delloo dalal gi Serigne Moustapha di am mbégte lool di toogaat ci jotaay bi di émission diine ak jamono au passage ñuy ñaanal kilifa gi nga xam ne biñ fi mujjee moom lañ fi toogaloon muy Xaaji Sidy Lamine nga xam ne ñun bi ñuy ndaw ba léegi lañ xamante maa ngi lay wax ne la bi ñuy tàmbali émission bi fekk booba rajo la woon ñun bokkoon nañ ci ñi ko njëkkoon a sponsorisé boobu ñoom Xaaji Abdoulaye Lam ñoom Reine Marie yàlla na yàlla jëflanteeg moom ci yërmandeem ñooñu ñoo fi nekkoon les anciens ak ñoom jim boobu ñoom jim ci ñun xale yi lañ bokkoon ñu ngi lay nuyu Hadj Moustapha. ñu ngi lay fay bu baax Sakho di nuyu Abdoulaye Guèye moom sax jëggaju fi ñëw na fii ci émission diine ak jamono yële ñu weesu moom bokkoon na nekkoon na coordonnateur conseil national de la jeunesse sëñ bi Guèye maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. jërëjëf sëñ Moustapha maa ngi lay delloo nuyoo di la sant di la gërëm ci invitation bi. di nuyu tamit kilifa yu baax yi ñu seqal plateau bi ak téléspectateurs yi ñu saan sëñ Abdoulaye Guèye yaa yor kàddu gi ñu bàyyi ko ak yow suñu nee violence déjà xel yi dafay dem ci ndaw ñi nekkoon nga ci conseil national de la jeunesse ce qui veut dire que ni peut-être jëflante nga ak ndaw yëpp ak ay jamono yu bari est-ce que jeunesse su Sénégal bii ñu nekk dafa nekk benn jeunesse boo xam ne li tubaab di wax désœuvré da koo dal goo xam ne mën naa dugg ci violence ci nu yomb. waaw sëñ Moustapha maa ngi d'abord rafetlu thème bi nga xam ne moom nga choisir pour ñu waxtaan ci parce que thème gënu koo nekk thème d'actualité thème gënu koo nekk si thème bu jaaxal askan bi ndax événement yi ñu mujj dund. képp kuy sénégalais nga dund ko à distance jaaxal na la sàkkan nag nga fekk ko physiquement parce que dund nañ scène de violence yoo xam ni. man sama yenn xarit dem nañ ba may laaj ndax dañ ñoo rax wala ñun rek la Sénégal parce que la violence était tellement inouïe que man newoon naa lii buñ ci jugee nit ñi war nañ taxaw seetluwaat gëstuwaat en profondeur ba xam qu'est-ce qui s'est réellement passé ba indil ñu société bu amee ni violence. parce que c'est la société. c'est la société elle-même dinaa ci ñëw après ci responsabilité yi parce que jàpp naa ne par niveau la. mais en tout cas de manière globale, la société sénégalaise est devenue très violente. Et cette violence-là, c'est la jeunesse qui m'a porté, malheureusement.
parce que ñoo ëpp doole. parce que ñoo ëpp d'abord en nombre. oui. téeméeri Sénégalais yoo jël juróom-ñaar fukki yi amuñu fanweeri at ak juróom. officiellement moins de 35 ans. les 70%. alors ñooñu boo leen jëlee 90% ya wala 80% ya. maanaam tey bokkuñ ci appareil de production bi ni formel ni informel. 80%. te ñooñu mooy ñi nga xam ne nii jànguñu amuñu diplôme amuñu formation amuñu qualification ñoom seen doole rek lañ am maanaam seen kattan xam nga ñooñu. ci main d'œuvre rek lañ waroon a mën a. nekk ndax mbiri emploi xale yi. ak seen insertion boo koy analyser. da nga ko def par catégorie. par catégorie am na ñoo xam ne jàng nañ. am diplôme. mais amuñu métier. waaw kayit ba lañ yor. kayit bi am na valeur mais amuñu métier. am na ñoo xam ne jàng nañ am diplôme am qualification. mais amuñu emploi. amuñu xëy. am na ñoo xam ne nag jàng nañ am diplôme am qualification. mais ba léegi yëngatuwuñ ci dara. am catégorie bi nga xam ne moo ci ëpp. mooy bi nga xam ne nii. amuñu diplôme amuñu formation amuñu métier ñoom ci ay. ñooñ ñoo ëpp ci ndawu Sénégal ñoo ëpp ci ndawu Sénégal yi. amuñu diplôme amuñu formation amuñu métier. léegi ñooñu nag moom. c'est une armée de jeunes boo xam ne nii dafa taxaw toppuñu depuis des années. état def effort créer ay mécanismes ay structures. de financement d'appui d'encadrement ba sonn mais toujours cette masse critique de jeunes là mooy problème réel bi au Sénégal te loolu souvent boo gisee yenn début de solution yi commencé woon ci am moo doon chantier yi bi ñu bëree. tijji ay chantier fu ne. temps yi chantier yi bëree noonu. da nga naan gis jeunes yu bëri dañuy yeewu en masse dem songu chantier yi et yenn entreprise yi nga xam amoon nañ xel. dañ daan profité ci seen liggéey boobu ñaar liggéey ci biir chantier bi. di leen ci orienté ci ay métiers maanaam boo dugg da ngay dugg ak sa kattan. mais ci biir mën nga nekk waaw comme mënee bar. da nga naan ñëw rek pour gas. jékki-jékki maçon yi récupéré la. waaw ñii menuisiers yi récupéré leen ñii ferrailleurs yi. ñii plombiers yi dans le chantier bala ñu cee génn. balaa chantier bay jeex. ñu mën dara. est-ce que état bi xam na li ngay wax nii. mooy li ma la wax moo tax ma ni la. mbiri emploi des jeunes. dafa doy waar ba nga xam ne. te mënoo régler violence te régler woo emploi. déedéet c'est-à-dire que dafa lié parce que xale bi nga xam ne dafa am kattanam. toog di gis dëkk biy dem. di dox ñëpp di yëngatu moom mënut a yëngatu mënu bouger ngelaw bu ñëw da koy fëkk te kooku bu ko ngelaw fëkkee. ña indi woon ngelaw la. lañ ci jublu woon. ak moom da ci dugal mbiri boppam. d'accord ba nga xam ne léegi. par exemple tey am na ndaw yoo xam ne xëy na. regg nañu bañantoo leen dese ñu toog fa ñu toog suñu gisee ñaar ñu histoire mën na ci dugalaale ci seen problème. dugal seen problème bopp. loolu la waral sax boo gisee bu ngelaw làmb jógee. nga gis violence bi métti. bu ngelaw politique jógee nga gis violence bi métti. bu ngelaw leneen jógee nga gis violence bi métti parce que dafa am en amont. des li tubaab di wax terreau fertile. loo ci jéemul sax fertile qui est là. boo xam ne boo jiyee rek mu ceeb bi. d'accord loolu nag mooy problème bi nga xam ne en amont dañ koy régler. waaye loolu nag du violence bi kese de. d'accord am na violence d'ordre politique aussi. am na violence politique violence boo xam ne injustice da ko indi. am na violence verbale. am na violence conjugale am na ñoo xam ne boo leen jànnee sax mën nañ la dóor. saaga yëpp ay xeetu violence la. d'accord te réew mi toll nañ foo xam ne Moustapha aussi. loolu après il faut ñu taxaw ci. waxante ju bon jeeg yàqante ji. ak violence verbale bu garaaw boobu. très bien boobu tamit dafa nekk loo xam ne lu gën a doy waar ci. Ablaye Gueye le débat est bien campé te bu ñu ñëwee ci biir dinañ xool yan rempart la ñu mën a utiliser pour faire face à ça sëñ Mokhtar Kébé su ma ko déggee mu wax ba pare est-ce que dañ naan lii ay violence yu bees la comme ni mu ko waxee sànq que ni li fi xewoon début mars par exemple moom nee na demoon nañ ba naan est-ce que raxuñu ñu est-ce que lu bees la wala xëy na daan na fi am mais méthode yi ñu mën a am léegi pour xool li xew à travers suñu téléphones yi yëpp nga xam ne ku xeex sa biir néeg sax boo def daañu gis ko moom moo tax muy fës trop wala lu bees la. waaw jàpp naa ne société humaine yëpp ñoo ko violence ànd. yëpp peut-être environnement yi mooy censé am ay conditions yi xew. violence yi di yéeg wala muy wàcc. donc adduna bi ñu toll ni tey du Sénégal rek
mais àdduna la boo xam ne bii ci violence lay doxee. ci violence. àdduna bi ñu toll nii tey. ñaar fukki at yi yëpp àdduna violence la. ku mën sa morom duma. ku mën sa morom duma. et loolu ça dure depuis 20 ans. yàgg na sax mais ci 20 ans yi la gën a fees. d'accord nga xam ne violence la ci idéologie d'abord. ci idéologie comment. nu ma gisee àdduna. naka ñëpp gisee noonu. ku ma bokkulul gisunu àdduna rek warul exister. ba ñuy wax déclencher affaire mondialisation. bëgg tabax àdduna muy benn muul boo xam ne bii ñëppay dugg ci biir dootul am particularité. ñu yor ñoom seeni jumtuwaay yu diis. soo nee ñoom mooy réew yu am doole yi. réew yu am doole yi. di ko pomper ñi nga xam ne bokk ñoom civilisation bokk ñoom trajectoire benn particularité nangu ñu mu am ci àdduna. alors violence boobu dafa am ay frustration yu bari yu mu jur ci àdduna violence économique bi ñëw violence politique bi ñëw et cetera yooyu yëpp ay forme de violence la beneen bi mooy violence dafa nekk ci doomu aadama. ci doomu aadama. waaw alquran dañuy wax ne nit dafa mën a nekk ci ñaari extrême yi. fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ak taqwa mooy mbaax goo xam ne gi fa la mbaax yem. nee na nit bu ñu ko tegee ci les conditions nécessaires mën na yegg fa mbaax mën a yem. alfujur nag mooy njaa àll goo xam ne gi loo xalaatul ne nit mën na ko def ba ñu foog ne dañu rax kenn raxuñu. nag nit ñee ci àdduna ñoo yem. ñu ne nee na. nu ne nee na. comme mën nañoo trouver ci suñu biir ñoo xam ne teg nañ leen ci yoon woo xam ne mën nañoo sell ba fa sell mën a yem. mën a yem. am na ñoo xam ne ci suñu biir bokk comme man ak yow mën nañoo dem ba nekk daanaka. ba mel ni ñepp doomu aadama yi ñoo yem ay conditions politiques ak sociales la yoo xam ne boo ko créé bàyyi ci nit. loo xalaat ne mënu ko def mën na ko def. loolu moo di alfujur mooy koo xam ne kii amatul lu ko mën a tënk lu ne mën na ko def. léegi nag lan moo koy régler ñaari yëf la rek tazkiya la c'est-à-dire defar nit ba mu xam ne nit la walla am lu ko mën a téye bu jotee c'est-à-dire am lu ko mën a téye bu jotee léegi nag li gën a yàq affaire bi mooy borom xel yu ndaw yi ñooy orienter société yi léegi waaw c'est-à-dire bu jëkkoon liy joxe information liy joxe xalaat liy joxe orientation. mais c'est l'élite. waaw mais léegi boroom xel yu ndaw yi nga xam ne ci société bu normal duñu wax léegi ñun dañu nekk ci société wu spectacle. alors léegi ñooy wane yoon. c'est-à-dire nan nga mën a comprendre. benn waay boo xam ne bii day xëy ubbi boîtam lu ko romb mu saaga ko. oui. ubbi bu waatam noonu rek di saaga waaw waaw loolu mu am ci tur oui société bi am fu mu ko teg parce que saagakat la mais société boo xam ne bii accepté na loolu di dox ci biiram mais société boobu bu continuer di dem mais société violence lay doon dëgg la beneen bi xale yi liy def nit mooy ñu tabax seen xel mais ñun dañu mujj comme que tabaxatuñu xel ñuy tabax doole ci violence rek la jëm tabaxatuñu xelu ndaw ñi tabaxatuñu seen jikko ñuy tabax seen doole mais boo tabaxee nit dooleem ba pare bu paree doole jooju doole bu fekkee ne amul lu ko téye ci biiram mais doole jooju ci violence la preuve li gën a bari ci Ndakaaru fi mu ne nii mooy salle de musculation ak salle de jeu waaw donc dañuy tabax doole di wut doole ñun ñëpp waaw mais doole ji pour lan la il faut ñu poser question bi du pour bay du pour tabax bu fekkee ne doole ji énergie boobu defuñu ko ci loo xam ne lii dafa amal njëriñ société bi te amul dara lu ko canaliser mais doole jooju mag ñi ñoo koy jariñoo man moo tax man pour man xale yi violent wuñu mag ñi ñoo ne ci violence mag ñi waaw mag ñi ñoo créer condition violence di xam ba xale yi ngir seeni jubluwaayi bopp mais xale yi nekkuñu ci benn agenda boo xam ne bii agenda wu jeunesse la mais dañ leen di utiliser ci agenda boo xam ne bii du seen agenda alors ñuy liggéey boo xam ne
utiliser bien sûr moo war a utiliser violence. mais daf koy utiliser ci façon bu ëpp. waaw c'est-à-dire nit koo xam ne kii ñaari njuumte la def rek ñu pamte la dugal ci kaso njuumte boo xam ne bu ñu ko bàyyi woon sax kenn du yëg na njuumte am na c'est-à-dire ba tabax nañu ay nit ñoo xam ne ñi li leen tabax mooy violence su réew violence su état ci ay affaires yoo xam ne ci pédagogie rek mënoon naa la tuddal fukki nit yoo xam ne kenn ku ne pamte nañu ko te dara xewul ñu dugal ko kaso te bu ñu ko bàyyi woon wala ñu téléphoné ko rek ne koy sawaay démba juum nga mu am kersa mu jeex waaw démba juum nga li nga wax waroo ko wax mu am kersa mais comme que état bi dafa nekk ci situation de faiblesse te loolu état yëpp la ci àdduna bi léegi loolu amul pédagogie ngir régler ko dafay wane ne man maa ngi ci situation de doole voilà maa ngi ci doole dinañ ci ñëwaat léegi ndax doole jooju injustice yooyu ngay tudd injustice yooyu ngay tudd lu am solo la mais xam loo wax sànq nga ne yenn saa violence bi demee noo xam ne ñu suñu bopp dañu yaakaar ne dañ ko importer fan yi ñu ngi dégg ay forces occultes lu nekk ñu koy wax nga ne neeni neen lépp ñu ni neen la ñun kese ñooy def yooyu waaw ñun sénégalais yi la parce que ce qui est sûr mooy réew mi à peu près nit ñi xamante nañu oui te dëkk yi amul jinne yu fi wàcc wala ay chinois yu fi ñëw non bu ñu gisee ñu xam jinne wàcc fi chinois ñëwu fi ñun suñu bopp la mais cumul bi ñu def mais cumul boobu day yegg foo xam ne fii bu ñu yeggee ci benn degré bi mais cumul boobu day exploser te am na koo xam ne kii moom il n'est pas violent mais situation bi ak effet masse bi mais moo ko yóbbuwaale ci lu mel noonu nit dana xeex ba pare sax door a xam ne moom dafa naqari deret parce que dañu ko teg ci situation boo xam ne bii naqari deret rek la war a wane donc bu ñu tuumaal kenn ñun ñoo créer condition yoo xam ne suñu société bu ñu ko taxawul sëñ Cheikh kii dégg naa ko mu tudd ko mu ngi bëgg a mat ay at muy wax ne réew mi nanu ko sange waxtaan dëj ko ci légitimité bu dul loolu dinañ ko sange ci deret parce que boobu mu ngi gis pante bi di dem pante bi nag moo xóot fi mu ne nii alors dinañ ko yaatal bu baax oustaz Mokhtar Kébé alors Mouhamed Sakho ñu bari dañuy wax ne suñu jeunesse bi parce que ci ñoom la ñuy njëkkee même si violence moom man gëm naa li mu wax ak bokk naa ak moom yemul ci jeunes yi rek mais ñu bari dañuy wax ne suñu jeunes dañu nekk sous une influence extérieure à travers peut-être li ñuy seetaan ci télé yi di ko gis ci réseaux sociaux yi yow mi nga xam ne jugee nga Sénégal dem dund ci yeneen réew di fi ñëw di dem di ñëw est-ce que da nga yaakaar ne li ngay gis ci réew ma nga nekk muy Amérique soo ñëwee Sénégal da nga naan man xale yi ma gis ci mbedd mi daal ñama bàyyi ca New York ñoo leen influencé Xaj Moustapha xam nga li sëriñ bi wax ni violence mook doomu aadama ñoo ànd Raghibul Asfahani dafay wax ni ñeenti catégorie leader ñoo am mu ni ñeenti yooyu yëpp bu ñu leen préparé wul àdduna tukki Raghibul Asfahani mën naa am mooy ki ëpp influence ci pensée imam Ghazali rahmatullah alayh te imam Ghazali xaw a reprendre li mu wax dafa wax ne nit ñi ñeent ñoo leen yilif yonent yi mu ne ñooñu moom yàlla pare na ak ñoom yonent yi ñoo yilif xol yi ñoo yilifit jëmm yi mu ne ñi ci topp mooy ñi tuddee philosophie mu ne ñooñu ñoo yilif xolu élite yi waaw philosophie ñoom ñoo mën a wax ak ñi ràññee sëñ Cheikh moo daan wax ne daan naa wax Senghor jàng lu ne wante ràññee woo mu ne ñetteel bi mooy gouvernants yi comme ni ko sëriñ bi waxee sànq mu ne gouvernants yi nag li leen wuute léegi yonent yi ñoom yilif nañu jëmm yi mais amuñu accès ci xol yi xam nga sëñ Moustapha soo joxee asaka te amuloo ci te béguloo ci yéeféer nga waaye sañ nga joxe impôt doo ci bég waaw xam yonent bi mën na la yilif ba nga joxe azaka waaye mu defar sa xol ba bi nga koy joxe nga kontaan parce que xam nga ki nga koy joxeel kan la mais impôt bi nag état mën na la forcer nga joxe ko mais mënul forcer nga bëgg ko te du la tee nekk citoyen bu baax oui citoyen modèle lan lay wax sax booy fay impôt boo koy fay di jooy sax c'est ça mu ne nag bi gën a dangereux ci ñeenti nit ñi yilif nit ñi mooy ñu mu tuddee alwaad mooy firi mën nañ ko firee waaraatekat yi mu ne parce que ñoom ñooy yilif xolu maas yi
waaraatekat la. waaraatekat nag mën na nekk politicien. mën na nekk ku tuddee boppam iliman mën na nekk ku tuddee boppam oustaz mën na nekk te maas yi lu leen yóbbu dafa yomb te nit koo gis comme imam Ghazali li mu wax mu ne ñeent a ngi ci moom am na lu animal ci moom. mu ne bu toppee loolu lu ko neex rek lay def day topp bànneexam rek in humu illa kal an'aami bal humu adall yàlla mu ne ñooñu ñu ngi mel ni bàyyi may bàyyi may sax a leen tane ndax bàyyi ma mënul def lu dul topp bànneexam parce que noonu lañ ko bindee. mu ne nag su fekkee da nga jàpp ne bàyyi ma nga mu ne doppal loolu mu ne mais am na yeneen éléments yu nekk ci yow. beneen bi mooy élément wu violence bi nga tudd nii mu ne nit ku nekk ci ñun am na lu ñu tuddee ghadab ci yow mer. mer boobu su fekkee ne contrôlé wuñu ko mooy jural nit mu mel ni ndogment xaw ma xam nga wolof boobam déet. ndogment mooy rab yiy fàdde. ñu mel ni ñoom gaynde nga xam ne nit ki boo ko joxañee rek mu yëg ne da nga koo nangam li benn xalaatkat di wax. ba bu muy am juróom-ñeenti at ci lay tabax personnalité am bu demee ba yegg foofu nag nga xam ne dootoo ko mën a naxati soo ko defee dara lu jaaduwul mu naxadi ko. mu ne foofu nekk na nit. mu ne nag li ëpp ci adulte yi. dinañ màgg ci jëmm waaye du ñu romb juróom-ñeenti at. ah oui gis nga li ngay def sa doom bu ndaw bi mu naxadi ko. mag ñu bëri ñoo am juróom fukki at soo leen ko defee mu naxadi leen. waaw loolu am na. mu ne nag su fekkee ne yow da nga jàpp ne ndog mente nga mu ne toppal loolu nga. mu ne wala. nga leneen li nekk ci yow te li yonent di wax ne kullu bani aadam xata wa xayrul xata'in tawaabuun mooy li seytaane jago mooy mbañeel boobu mën na indi pexe mën na indi nangam mu ne nag bu nit ki nga gis muy fexeel doomu aadama bi mu yéenewul li mu am di ko añaane di ko nangam mu ne bu ne a'udhu billahi minash shaitani rajim yi na xalaat boppam balaa moo xalaat iblis bu fekkee loolu nga mu ne demal mu ne kon mu ne peut-être seytaane sax moo la tane ndax moom mënul def lu dul loolu mu ne ñeenteelu bi nekk ci nit ki nag mooy almalakiya wala ar ruux bi nga xam ne moom nga bokk ak malaaka nga xam ne moom mooy sa essence parce que li nga xam ci Mouhamed Sakho yëpp ba boo ko seenee xàmmee ko bés buñ ne Mouhamed Sakho di la ñu wax ne moo fi jógee léegi boo ñëwee fekk fi loolu kon man ki ma doon dëgg-dëgg kan laa nit ki nag comme ni ko sëriñ bi waxee sànq ci wàllu éducation fekk wanuñ ko moom mooy kan dëgg-dëgg lu ne mën na ko yóbbu defe naa Imam Ghazali mu ngi wax loolu ci Kimya Saada the Alchemy of Happiness influence boobu nga wax ne moo am ci télévision bi dama jàpp ne adduna bi léegi peut-être doo xamante kan mooy influencé kan sëriñ bi junju na ko léegi ne da mënoo ngi ñëw yonentu ma ko wax sallallahu alayhi wasallam nit dina rey nit moom mi ñu rey du xam ki ko rey lu tax mu rey ko waaye ki rey du xam moom ki muy rey lu tax mu rey ko ki alqaatil du xam fii ma qaatal ki ñëw almaqtulu du xam fii ma qutil c'est-à-dire que booba kon mooy kii na mooy li ñuy wax ne léegi soo demee par exemple ci procès yi am fii ci tribunal bi yenn saa yi nit ñëw ñu ne dafa rey nit mais bu ñu la waxee la raison dañ naan la dërëma leen boole wala lan moo tax mu rey ko xamuñu lan la xam nga tey yaa ngi wax violence fii mais ni mu amee fii noonu la amee fële est-ce que xam nga wax nañ ne 2020 bi mooy at bi gën a violent ci Amérique il y a 20 ans plus de 19 000 personnes yu ñu rey yoo xam ne arme lañ leen reyee ci 2020 bi ñu génn violence boobu ngay wax nañ ne benn jigéen boo gis ci ñetti jigéen ci biir dundam jànkuwante na ak violence jigéen boo gis voilà maanaam ñetti jigéen yoo gis kenn ki jànkuwante na ak violence bu ko keneen teg ci lu dul yoon ci dundam wax nañ ne dégg nga xale yoo gis juróomi minutes yoo gis nangami millions yi xaleel dinañ subir violence kon violence mi ngi fii léegi nag li xew Amérique moo xew fii moo xew feneen mais parce que influence bi ngay wax dafa am solo parce que sëriñ bi tudd na ñàkk a jàng mais ñàkk dafa bokk ci lii kii te ñàkk nag sëriñ bi dafa relatif ñàkk ci sénégalais peut-être bokkul ak ñàkk ci ab américain pour américain am loo lekk am loo naan du am sénégalais bi nag environnement bi mu
juddoo xëy na liñ koy wax ne ko mooy ñàkk ba tax bu ko amul mu def lu mu warta def te ñàkk boobu dafa bokk ci yi jur violence dégg nga réer mu ñàkk jàng bi sëriñ bi wax dafa bokk ci liy jur violence waaye beneen bi tamit mooy doomu aadama bi su yëgee ne dañ ko tooñ bu yëgee ne dañ ko noot loolu it dafa bokk ci luy jur moom it mu fipp ñàkk diine yooyu yëpp dinaa ci ñëw benn par benn yooyu nga cité noonu lañ koy toppee sax d'ailleurs ba waxtaanu jeex incha allah alors violence boobu ñi ngi tudd sànq élite ku ne élite wax jàng mën na am élite ci wàllu wu ne mais dañu seetlu moment bi que ni fi nga xam ne sax fa lañ war a former l'élite bu ëllëg muy université par exemple gis nañ violence yi fa am yàggul dara on me dira que université violence du fa lu bees mais quand même proportion yi muy jël ba ñu gis ay jaas yi ay yat lu ne yoo xam ne dañu wax ne ci chambre étudiants yi lañ ko génnee day commencer di inquiéter nit ñi lan moo tax violence boobu bàyyeetul ñi nga xam ne dañoo jàngul amuñu luñ def dem ba ci ñi nga xam ne dañu yaakaar ne ñooñu jàng nañ ay universitaire lañ bu ëllëgee ñoom lay réew mi war a nekk seen loxo. jërëjëf sëñ Moustapha fi may tàmbalee. mooy indi benn définition. yu ñu tuddee lan mooy violence. dafa naa suñu naataangooy li ñuy wax fii yëpp bon xam nañ farañ fàcc tuuti. mais li ëpp li ñu insister. mooy violence bi nga xamante ne moom mooy violence physique. alors que wax ci boppam. mën na ñëw ci mën na indi violence. yenn ci arab yi dañuy naan li ñu tuddee al unf muy violence xitaabun aw amalun wax la wala jëf joo xam ne fi mu jëm mooy mu indi loraange ci sa vis-à-vis am na kenn it ci borom xam-xam yi yaakaar na américain la mu ngi tudd Robert McFay même chose la wax maanaam violence tamit noonu lañ koy définir kon am na li ñu tuddee violence psychologique dafa am kon nekkul rek loo xam ne ci yaram lay doon koo xam ne dóor nañ ko jaasi wala leneen waaw donc violence mun na nekk verbal comme ni nga ko waxee léegi beneen bi borom xam-xam yi moo waxee borom xam-xam yi mooy borom xam-xam ci wàllu diine ak yeneen ci wàllu science ak lépp li ñu doon wax sànq mooy violence yi maanaam ci ñun la fekk baax wuute nag am na ci ñoom ndax ni ko arab yi waxee ndax dañu naan al unf fitriyun wala dañu naan al unf muktasabun ndax dafa nekk cosaan ci doomu aadama wala daf ko acquérir dañ ko tëggaale ñi nga xamante ne dañuy naan ci doomu aadama la bokk dañuy jox exemple sax ci yenn ci musulman yi dañuy naan ci nit la bokk ndax mu ngi tàmbalee ci ñaari doomu suñu baay aadama te dara andiwu ko lu dul keñaan boo xam ne dox na seen diggante ñaar ñoo xam ne ñoo bokk baay bokk ndey ak baay kii am na lu mu am keneen ki amut ñu dem ba xeex kenn ki rey kenn ki donc ñu ne kon violence fa la tàmbalee kon dafa nekk loo xam ne ci nit la nekk am ñeneen ñoo xam ne déedéet violence nit daf kaa acquérir da ko fekk si dafa ñëwaat ñaar yëpp mën nañ ko jàpp Sénégal ci ay jamono oustaz wax na ko léegi dafa ne fi depuis 20 ans wax dëgg yàlla boo weesoo 20 ans yooyu am na yenn yoo xam ne xamuñu ko woon Sénégal li ñu xamoon mooy lépp loo xam ne xew na dañ koy régler ci sutura dañ koy régler ci maslaa dañuy waxtaan ba juboo problème du am bu fekkente ne damay ñëw nag ci université mën naa wax ne benn quartier la ci quartier Dakar yi wala ci quartier Sénégal yi wala nga ne benn région la ci région Sénégal yi Sénégal la boobu ñi nekk ci campus bi ñoom ñooy génn demaat seen kër yi donte élite lañ li ma gën a yaakaar nag moom moo tax violence bi wari foofu bi ci njëkk mooy wàllu politique am na ci ay jamono ni ñu doon defee politique lu rafet la woon maa ngi fàttaliku maa ngi amoon foofu benn professeur dafa doon wax ne université espace la boo xam ne bouillonnement d'idées moo fi war a am bouillonnement d'idées te jamono jooju wax dëgg yàlla ci wàllu idéologie lañ doon wax ak idéologie boo mënta gëm nag da ngay wax nit ñi déglu la bu fekkente ne gëmuñu loolu ñu tontu la ci jamono xamoon nañ ne parti yëpp donte bëriwuñu woon mais dañ doon am li ñu tuddee l'école du parti dañ doon former xale yi ci lépp
maanaam ay débat bu doon am ay débat d'idées la doon. dëgg la. beneen bi boo xoolee loolu dem na ba wàññeeku na mu am répercussion ci comportement étudiants yi mooy lan boo xoolee léegi niveau bi ci boppam dafa wàññeeku muy wane kon débat mënul am. ndax nga toog ak benn étudiant pour mu wax ñaari phrase yoo xam ne yu correct la dafay jafe lool ci jamono ji. kooku du débat. kooku du dem. kon élite boobu fekkente ne formé wuñ ko mënul débat koo xam ne mënul débat nag te nuñ ko waxee léegi bés bu nekk mu ngi dem ci corniche bi di entraîner. bu ñëwaatee ci restaurant yi mu ngi lekk ba suur boo moytul xeex dina ko yomb kon idées yi manqué na foofu. idéologie niñ ko doon débattre manqué na foofu. waaye dama jàpp ne image la rek ci image suñu société li ko waral nag jàpp naa ne bokk na ci manque d'éducation bi ñuy wax bu mu wax éducation nag man dama koy tibbee ci ñaar éducation ci wàllu ñun suñu diine éducation ci wàllu suñu aada même koo xam ne ci ay jamono yaruñu ko woon sax ci wàllu diine mais dañ ko yoroon ci ñun suñuy aada maanaam yenn yi da ko doon rus da ko doon rus a def rawatina nag koo xam ne yar nañ ko ci wàllu diine kon dama jàpp ne aussi li nga xamante ne moom mooy étudiants yi wala élite bi réew mi ñun ñëpp war nañ jël suñuy responsabilité ci yaraat suñuy ndaw loolu nag waaw yaraat suñuy ndaw loolu nag mu ngi commencé ci kër yi ci kër yi la commencé ndax nu ko arab yi di waxee kër yi moom mooy labinatul mujtama maanaam birig yi nga xamante ne moom moo constitué Sénégal birig yi bi ci njëkk moom mooy kër kon foofu la ñu war a njëkk tàmbalee ñu yar xale yi mais nag léegi parents yi dañoo démissionné te loolu day tax ñu ñëwaat ci wàllu lu ñuy tuddee violence économique boobu ndax ñu bëree bëri ci ñoom dañuy génn dañuy wuti baay bi dafay génn wuti yaay ji dafay génn wuti xale yi ñoo fay nekk kon kenn du leen yar beneen bi école dafa am lu mu doon joué boo xoolee ministère bi yore école yi li ñu ko tuddee ministère de l'éducation éducation la ñu wax de éducation dafa bokk nga jàngal nit ki yar ko mais léegi yar amatul ci école yi te ay jamono yar amoon na ci école yi mais léegi ñiy jàngale li ñuy yittewoo rek mooy savoir bi nga xamante ne moom la ñuy inculquer xale bi te sax yenn ça laisse à désirer waaye éducation bi yar ba amatut ay jamono lu ñu tuddee moral ak yooyu yëpp da doon am ci école yi mais léegi doo dem mukk ci classe yi fekk foofu matière bu mel noonu amatu fa éducation civique si ay jamono ñu koy tuddee instruction civique rare ci ay école ñoo koy def léegi rare yow yenn saa sax yenn école dafay nekk matière facultative donc dama jàpp ne kon élite bi nga xamante ne moom la ñu war a former mu war a nekk université mu ngi tàmbalee ci kër yi ndax ci kër yi la ñuy jógee doog a ñëw doog a dem école doog a dem lycée ba àgg université donc loolu moom mooy répercuté par rapport ak li nga xamante ne moom mooy situation bi université nag dafa am ay réalité benn bokk na ci facteur yi nga xamante ne facteur aggravant la mooy promiscuité bi fa am promiscuité waaw bu may wax loolu maa ngi ciy jublu université Dakar rek yu 80 000 étudiants nekk fa loolu ëpp na boobaa étudiant boo xam ne bëgg na sangu faw mu rang te boo matul xuloo dina fa am étudiant bu bëgg a lekk faw mu rang faw xuloo am lu bëree bëri boo ko toppee finalement dañuy nerveux tout le temps beneen bi it yenn sax dañuy bëri jot lool man dama jàpp ne système bi ni mu amee foofu war nañ ko xoolaat parce que yenn saa da nga gis étudiant boo xam ne bon mu ngi nekk 4e année man maa ngi fàttali bi may def 4e année presque mercredi doo nga laa doon am cours normalement yeneen jours yëpp da nga war a dem di def say recherche ak yooyu mais fi ngay defee recherche dafay manqué parce que normalement encadreur yi war nañu mën a recevoir chaque jour personnel bi doy ak yooyu yëpp mais yooyu yëpp doyut bu ko defee nga am jot loo narul woon def boo ma duñ ci dugg beneen bi nga fi ngay jeexalee comme dama ne le campus est à l'image de la société kenn réerewul te ñëpp defe naa gis nañ ko lu bëree bëri ci loo xam ne li ñuy tuddee ñol nga xam ne dafay circuler foofu mu waxee ñol nag mooy loo xam ne dafay xelu nit waaw ci université bi loolu ku xam université xam nga ne mu ngi fay circuler waaw ku ko gisul it di nga romb fenn nga am saxaar bu la xeeñ nga xam ne lii chambre la waaw du cigarette kon yooyu yëpp lu ñu war a seetaat la par rapport ak li nga xamante ne noonu la ñuy absolument muy lam solo ñu taxaw ci kon suñu premier aspect bi nga xam ne moom la ñu évoqué pour jéem a expliquer violence bi muy l'aspect économique ba àdduna bi ci crise la nekk rawatina suñu réew mi mais est-ce que boo ndee xool nag ñu waxante rek objectivement est-ce que mën nañu jàpp rek ne crise économique ndaw yi amul lu ñu def
mooy expliquer violence bi yëpp. non man yaakaaruma facteur la. un des ci facteurs biir facteurs yi. waaw c'est un des facteurs. mënuñu ko exclure mais mënuñu expliquer lépp. mënuñ ko aussi limiter rek ci loolu. d'accord. alors fi ma bëgg a. Allez-y. di ko clarifier. par rapport ak imam Sall. mooy l'université li mu ci wax lecture bi mu ci def. waaw effectivement il a raison mais il faut que aussi peut-être ñu xaw koo relativiser un peu. par rapport à la présence des forces politiques. parce que man je me rappelle ñun bi ñuy ñëw. dajeeg année invalide bi état bi dissoudroon coordination des étudiants de Dakar génne ñëpp université bi. génne ñëpp. oui en 94. dañoo génne ñëpp université bi par force ba université bi leer. ñun ñu ñëw bi ñuy egsi. dañoo fekk le campus était militarisé 10 mètres yoo dox fekk fa juróomi gémi yi taxaw boobu dañ soog a tabax pavillon yu bees yi alors ñu ne réforme la ñuy def. réforme boobu taxoon année boobu génération boobu ñu dàqale université mooy année ñoom moom Mody Diagne Fada ancien ministre de la jeunesse. dissoudre tous les mouvements politiques mais terewul après violence bi syndicats yi politique. c'est-à-dire que la coordination des étudiants de Dakar CED dañ ko dissoudre. ba pare dàq mouvement étudiants yi nga xam dañuy politique. affilié politique. ñu affilié ci ay comme ay MEL PDS. MEJ LD. MEAJ yi andi jëf ñoo fa newoon le MES du PS. gars yi génne leen. mais parti dem utal leen ay sièges ñuy gël tàkk ñuy Médina ba léegi demoo ñu jege université. dëgg la mais terewul violence dafa continuer. kon boo poussé ba ci biir. en dehors de la politique am na leneen lu waral. violence bi mooy position de pouvoir yi am dans les instances. du mouvement étudiant. tey joxe ay avantages. te ñun ñëpp ñu daan xeex pour di jot. nekk délégué nekk représentant. mën a utal ñi ay lal mën a utal ñi ay néeg. mën a utal ñi ay faveur et cetera. loolu comme ni gars yi di xeexee. pour jël poste ci réew mi. noonu la fa demee. mu ngi fay am ba léegi. ba léegi ma ngi fay am. donc affaire bi c'est plus profond. c'était rek en fait pour dëggal moom li muy wax. par rapport ak léegi nag ma ñëw ci problème violence bi. effectivement violence bi du ci ëpp solo. mooy bi ñu doon wax noonu léegi imam wax na ko intolérance. gis nga doomu adama ñii ñoo ma gën a yaa Aliou. sama Aliou soriwul. waaye li ma jot a jàng mooy nit ku ne dafa am coexistence ci yow entre le bien et le mal. boo xam dafay nelaw li borom xam-xam bi da wax naan en chaque être humain y a une fauve qui dort. su Moustapha Diop meroon léegi. dina am façon kanam boo xam ni du bokk ak kanamam bu lewet gi ma xamee ci moom. loolu mooy partie animale bi mooy fauve bu nelaw. boo xam ni facteur externe yi ko mën a yee dañoo bëri ñàkk boobu ci la bokk. imaam wax na ko léegi dafa doy war. ñàkk gën a yéeme ci àddina. moo tax gor su nekk da koy moytu. ça se manifeste ci suñu acte au quotidien yi. au quotidien da ngay gis Sénégal léegi façon haine bi nekk suñu diggante. façon jalousie bi nekk suñu diggante yàqante der gi boo demoon wax dëgg yàlla ci ginnaaw tuuti 20 ans 25 ans amul woon. boobu doylu dafa amoon maandu dafa amoon yéene doomu aadama lu baax dafa amoon nit ku am lu baax wala nga am te egg fenn fi sax Sénégal da daan namoo. waaye léegi c'est le contraire. on a une société boo xam ni. dafay kii leader dafay société bu doy waar la bu am jalousie envers une personne qui réussit. Et ça et quel que soit le domaine la société a des problèmes avec les leaders. lan moo ko jur à quel moment nous sommes devenus comme ça. te ni tey soo dëkkee ci quartier am ku fa réussir ñu war a wax ne fierté wu waa quartier bi la mu far nekk noonu waa quartier. au lieu mu nekk modèle pour la jeunesse. waaw day nekk seen noonu ba pare dañ koy utal yeneen façon raison yi tax mu réussir contrairement au mérite. oui est-ce que Sénégal nit waru fee juddu yaru fi màgge fi. wallay mën naa ne jàngi fi wala nga liggéey fi réussir. dafa war a am dañ koy utal yenn explication ba tax même xale yi dañuy dem ba ñoom dañuy jàpp ne kon réussite yeneen façon contour la war a jël xaalis dañ koy lijjanti kenn du ko liggéey boo waree am emploi boo amul bralon doo ko am grand man dama déposé ba sonn mais boo politigul doo liggéey ci réew mi c'est-à-dire que c'est des genres de schèmes qu'on intègre dans l'arrière-fond mental de notre jeunesse et qui fait qu'aujourd'hui on a produit beneen façon jeune boo xam ni digganteem ak société bi digganteem ak état bi la communication ne passe pas
mais foofu la ñu amee difficulté. c'est-à-dire que tey soo dégloo par exemple le président de la République moom li mu gëm mooy li mu investir ci réew mi pour les jeunes. pour ñu wut liggéey. amul benn régime bu ko mën a def. et pourtant soo dégloo jeunes yi wala en tout cas fi ñuy dem ñoom jeunes yi. muy les réseaux sociaux yooyu. soo dégloo ñuy wax jëm ci président. tu as l'impression que ni kii dafa nekk ci monde bi kii nekk ci beneen monde il ne se parle pas. tout à fait c'est que le constat bi nga def c'est tellement pertinent que. man maa ngi koy qualifier rot ak tame. di rote tame boo di rote tame. ah tame ko du ndox mu ko et pourtant ndox maa ngi doon ñëw. c'est que le président Macky Sall li mu wax. effectivement dafa am. en tout cas moom loolu la gëm. non dafa am. ne li mu investir moom kenn investir ko ci. ci régime yi fi jaar yëpp. loolu pour nga mën ko dëggal. da ngay dellu ginnaaw le président Wade. dafa investir de 2000 à 2012. des centaines de milliards. ci jeunesse. oui parce que xam nga lu jiitu président Wade socialiste ñoom dañu def jeunesse et sport. waaw boo rappelé woo. waaw man yaakaar naa bi ñu amee indépendance ba. ministre de la Abdoulaye Wade ñëw jeunesse ministre de la jeunesse et des sports ñaan. Abdoulaye Wade da ko dindi. Abdoulaye Wade moo ñëw dindi ko. léegi ne comme jeunesse dafa nekk cible bu transversale moom toujours day xool domaine boo xam ne moo ko ëppal urgence ak importance. mu rattaché fa jeunesse. moo tax nga dégg jeunesse environnement. jeunesse hygiène publique. ak Fada après. absolument Lamine Kayke dañu ñëw jeunesse. et cetera et cetera donc loolu. amoon na sax ministère de la jeunesse tout court. tout court. nga xam dafa transversal. léegi président Macky bi mu ñëwee Macky Sall. dafa def jeunesse formation professionnelle emploi. ñun à l'époque on était dans le conseil national de la jeunesse. on l'avait salué. parce que nañu lii c'est pertinent. parce que jeunesse couplage ak formation professionnelle. ak emploi. dafa nekk ñetti étapes yoo xam ni. dafa cohérent dafa pertinent. oui léegi suñu accepté postulat bi nga xam ne moom li mu ci def. keneen defu ko ci. waaw lan mooy expliquer que ni. ba léegi mënu atteindre cible ba. oui le président Wade par exemple. non président Wade dafa dem ba ci fin ba mu ne. j'ai échoué. ma yeggale le président Wade même s'il a échoué. mais moom il était maamu xale yi la woon. moo leen beaucoup sax génération. mais tu as l'impression que son discours passait mieux. chez les jeunes que le discours de l'actuel président bi nga xam ne ñoom ñëpp peut-être seen grand frère lay doon bu ñu ko mënee waxee noonu. et man loolu laa xamul lan moo ko expliquer lan moo war a tax ce discours là du vieux Wade passe mieux que le discours du jeune Macky Sall ci jeunesse bii ñu nekk te li ma lay wax nii depuis le mois de mars. soo xoolee les réseaux sociaux plusieurs fois le président wax na ne je vous ai compris. j'ai saisi votre message def naa lii def naa lii mais bu ko waxee bu mu daanelee rek nga dem xool ci réseaux sociaux tu as l'impression que ni. li mu doon wax ñun ñoo dégluwuñ ko. lan moo ko jur. voilà léegi xam nga foofu dama la wax ni la. président Abdoulaye Wade dafa dem ba 2012. mu ne j'ai mis beaucoup de milliards. oui mais j'ai échoué. oui il a reconnu. président Macky Sall ñëw def jeunesse formation emploi. dem ba ci biir on s'est rendu compte que. bien vrai que dugal na ay milliards. mais xam nga sànq dama la doon wax tame. rote tame. oui mais maanaam président Macky Sall rajeunissement. de sa gouvernance mooy problème bi. mooy différence bi moom ak président Wade. d'accord le président Wade avait beaucoup plus de jeunes. il gouvernait avec des jeunes. autour de lui ba nga xam ni ñooñu. nekk en contact ak seen i morom. pour ñu faire ko passer message bi moom même bu dee amee 90 ans day gaaw. d'accord te day yomb. d'accord le ministère de la jeunesse. nekkul ministère de la jeunesse kese dans beaucoup de secteurs même dans le gouvernement. oui tu trouves beaucoup de jeunes. c'est vrai donc jeunes yi. actuellement nii. nekkuñu bu baax vraiment. ci instance déconnexion entre ñi gouverner ak les jeunes. très bien c'est ça le problème de fond. alors Imam Makhtar Kébé Oustaz Makhtar Kébé est-ce que la situation économique dafay doon le facteur principal wala le manque d'éducation. xam nga ñun toujours problème yi léeg-léeg duñu ko jaar fi ñu ko war a jaar benn waay dafay saxat ñuy wax ci saxat si fekk saxat am soj la. oui. ñàkk nii. résultat la conséquence la. ñàkk mi. waaw c'est-à-dire chômage bi. conséquence su ay échec la. donc échec yi andi loolu moom la ñu war a xool. aywa jeunes yi amuñu problème mu liggéey. ñu annoncé nañu ñaata 400 et quelques milliards. waaw. affaire xaalis la mais xaalis boobu day dem ci géej naxasaay. du jur dara. du jur dara jeunesse bi pour prise en charge la am problème. prise en charge. waaw prise en charge mooy lan. mooy moom li mu soxla pour ñu tabax ko mu nekk nit koo xam ne kii xam na lu ko tax a ñëw ci àdduna loolu ku koy def ci moom. ci ñaari angle
angle citoyenneté bi nga xam ne état bi moo ci liggéey ak ay institutions am na lu ci Omar wax nga xam ne loolu ab liggéey la boo xam ne bi bu metti la beneen angle bi mooy société civile beeg société religieuse bi nga xam ne ñooy accompagner tabax ndaw ñooñu kenn ku ci ne da nga koy instrumentaliser waaw boo demee ci xew-xewu diine yi nii li ngay gis rek ndaw rek ngay gis dëgg la millions de jeunes yi dañ leen di mobiliser ci affaire yi mais en fin de compte discours bi ñuy def ci seen xel mooy discours bi nga xam ne mooy andi conséquences yi discours réew moo xam ne bii dafa war a am lu leen boole nga xam ne socle social bi ñëpp ñoo ko bokk orientation bi ñëpp ñoo ko bokk gëm-gëm yi ñëpp ñoo ko bokk mais kenn ku ne da leen di utiliser pour benn particularité boo xam ne bii da nga ciy dóor sa morom foofu la violence bi di sotoxloo ci seen xol discours religieux boo xam ne bii dafa ànd même bu ñu ko waxul même bu feeñul nii dafa ànd ak tuuti violence parce que day ber ay nit day andi concurrence day tabax nit koo xam ne kii al toppe rek lay def c'est-à-dire moom ci benn rang rek la war a ne du évoluer ci même échiquier boobu mu ne yoon woowu mu ne benn toogaay rek la fa am benn place rek la fa am benn rang rek la fa am dañu koy joxoñ muy def dañu koy tere muy bàyyi mais amul sax xelu ne foofu daf war a am promotion sociale te diine li ko taxoon jóg mooy lan mooy libérer nit ñi diine waaw ci seen moroom yi leen di noggatu mu libérer leen ginnaaw yàlla bu mu yónnee yonente yi ay naw la rek ñoo nekk ci àdduna bi te la ëpp compétence ci dara alors dimbali la ci loolu mais mënuloo yow nga juddu rek ci sa juddu am fu mu la yemloo diine ji tabax loolu du diine du ñu normal diine lu muy tabax mooy nit koo xam ne kii daf koy may ay possibilité mu concurrencer nawleem yépp lu nawleem am mu mën ko am mu mën a tekki dara mu mën a doon dara gëmloo ko loolu réarmement moral boobu nga xam ne moom la ñu war a def ci suñu jeunesse ba ñu gëm seen bopp xam ne am na ay possibilité de développement yu am ci suñu réew am na possibilité liggéey yu am suñu réew jàng mi ñu leen di jàngal nii ay bunta lañ leen di jox ak i clé mais joxuñu leen métier nit moo koy wutal boppam ci expérience sociale am métier nit a koy wutal boppam Moustapha man mën naa jàngale ne xëy nekk un journaliste ah oui bien sûr bien sûr mën naa jàngale nekk expert ci leneen parce que suma vécu social ak suma trajectoire ak ni ma tabaxe suma bopp ak expérience su àdduna bu ubbeeku bi moo tax bu ma dégg ñu naan waa ji dafa génn université am na master te amul métier ma ne mais loolu lan la loolu mënul nekk nit ku am baccalauréat kese war na mën a jàpp dara sur le plan social bu ñu ko orienté teg ko ci yoon mu xam lu mu def nit ku jàngul dara te am vécu bu ñu ko orienté teg ko ci yoon mu am lu mu def ñi fi tekki nii vécu rek la ñu am dëgg la ak expérience ak ñu leen orienté teg leen ci yoon moo tax mu ne bu ñu deful ndànk dañuy juum foog ne affaire yu chômage la ñu ne non newuñu ci affaire yu chômage ñoo ngi ci affaire prise en charge suñu jeunesse. kon violence yi ñu gis ci réew mi su fekkee dañ ko parce que président moom loolu la gëm xale yi dañoo génn attaqué ay kii def violence parce que amuñu xëy parce que amuñu liggéey je vous ai compris et je mets sur la table 450 milliards 65 000 emplois dinañ ko créer dès le mois de mai finalement Oustaz Mokhtar nga ne c'est pas ce qui règle le problème. non du loolu 60 milliards. oui. da lay jox emploi wu 6 mois. oui. emploi wu 1 an. emploi précaire. société bi nga xam ne moom nga créé woon wala projet bi nga créé woon daanu parce que kenn préparé wu la ngir nga yor projet même environnement social boo xam ne bii projet yooyu à ce nombre là amul environnement économique bi amul. alors loolu dafa laaj ñu préparer nit ñi yow ban programme de jeunesse. nga gis ci réew mi c'est-à-dire programme bu jëm ci tabax xelu nit. ñun à autant ay ministre de la jeunesse yu mag la ñu amoon yu amoon dayo oui
ñoom Joseph Mathiam ak André Sonko. nit ñoo xam ne ñi amoon nañu gis-gisu. ba ci Ablaye Mokhtar Diop. ba ci Ablaye Mokhtar. nga xam ne ak loo leen mën a waxal même boo àndul ak ñoom di nga xam ne am nañu benn profil. mais bi ñu ñëwee ba mu yàgg rek la ñu commencé di wax un ministère jeune man loolu intéressé wu ma. ministère de la jeunesse da nga koy jox koo xam ne. c'est pas forcément mu nekk un jeune. mais ku mën a xam jeunesse bi. mën leen tegal programme boo xam ne bi dana leen génne ci lu ñu ne même mën na am 70 ans c'est pas un problème. alors Oustaz Makhtar yaa ngi wax ne ministres yu mag yooyu fi jaar mais est-ce que depuis que Sénégal indépendant ba ci 2021 bi est-ce que mas na am benn programme jeunesse bu ñu teg ci réew mi après ñu xool ne bii moom c'est un succès éclatant man maa ngi seet nii mais est-ce que am na. c'est un succès éclatant boo xam ne réglé na problème yu bëree bëri. xam nga programme yi gënoon a yi waroon a gën a jàppandal. oui. ngir régler problème mu jeunesse xanaa moo waroon a doon programme mu maîtrisard yi. oui. parce que ñooñu mën nga wax ne am nañu assise sociale boo xam ne bii. loo leen yokkoon rek. ñu dem ñu war a mun a dem. mais gëw mën a def na 10 ans. oui. affaire ba yem fu même ak yeneen programme moo tax ma ni la. affaire bi du affaire programme ak xaalis yu ñuy joxe. mais nit la ku ñuy préparer defar ko. ba nga xam ne même boo ko dugalul ci environnement boobu moom mu régler ay problème am di dem mais ñun toujours dañuy politique c'est-à-dire fi mu ne yi ñuy wax nii xam nañ ko de mais ñoo ngi ci dimension politique newuñu ci dimension wu développement loolu mooy suñu malheur c'est-à-dire dimension politique mooy lan mooy nga créer nga fexee nooy créer benn situation ba gérer affaires yi gérer waay waaw affaire yi nga taf yëngal noonu. ba affaire yi dal. pour la prochaine élection bu ñëwee ka nga koy jébbal nga jébbal ko yaa xam loo ko jébbal. mais yow ñëwuloo pour créer ay solutions yu durable yoo xam ne yi dafay impopulaire. jeunesse bi tey ku ko bëgg a régler da ngay jël ay décisions yu impopulaire. ci njàng mi. yoo xam ne dinañ la saaga dinañ la xasee mais nga xam ne lii moo gën. mais nga xam ne fii mooy yoon wi. parce que orientation bi fii la di nga meroog ñu baree bari ne naa suñu xale yi ñi ñu leen bàyyeel ñu leen di jox ay orientation mais amul benn réew bu sérieux boo xam ne bii di nga bàyyi sa ay ndaw ci loxo yooyu te doo ci jéem dara mais ñu ngi ko bàyyeek ci loxo yoo xam ne yi ñuy mobiliser des milliers de jeunes ay millions sax bu la neexee ci ay at ci gannaaw. ba tey jii mais contingent boobu. oui. lan la jur. oui. ak lan lañ leen doon wax. bonne question lan lañ leen doon defloo. ñi leen ko doon defloo ñenn ñi toog nañu ñenn ñi seen doole wàññeeku yoon mais contingent boobu moo ngi ci biir réew mi di dox. léegi ñooñu ci fan lañu ci lan lañu leen di dugalaat lu bees. loo xam ne li da leen di tabax moo tax bu dara jotee. pour ñu jëfandikoo leen ci benn situation. day yomb parce que matière baa ngi fi ci biir réew mi. d'accord matière baa ngi fii ci biir réew mi wax na ko moom Oustaz Makhtar Kébé Sakho wax na ne waxul sax ne économie mënul facteur du facteur bi expliqué mais nee na dañuy juum ci ñun déjà ci fa ñu war a seetee problème nit day sëqat ñu naan lu tax mu sëq alors que c'est autre chose mais li am solo mooy suñu waxee ci pauvreté pour jëm ci ligne bi mu tracé sànq moo di ne. ñun état bu pauvre lañ mais violence bi ñuy waxtaane wax nga ko sànq ci état wu développé yi ci réew yu développé yi dafa am yenn saa yi sax mu gën faa bari donc mën nañu d'accord que ni la c'est pas la pauvreté qui explique la violence. dafay delluwaat rek ci problème bu imam doon traité léegi muy problème mu nit. wala nite. damay bëgg toujours di joxe ci imam Ghazali parce que imam Ghazali dañ ko. taalif ci juróom benn nit yi ñu wax ne ñu gën a xereñ leen ci histoire humaine donte ñun jàppuñu loolu waaye Occident xalaatkat yu bari loolu lañ jàpp parce que ñoom xëy na gisuñu yonent yi wala xamuñu leen ndax sama borom sax bu ñuy nettali yonent yi ci alxuraan yëpp du ci nettali lu ëpp ñaar fukk ak juróom dafa am lu am solo mooy imam Ghazali rahmatullah alayhi jamono bi muy dund dafa tombeek jamono bi tugal ñëwee nangu alquds sharif te ñu gis ne ci mbindam ci suñu ci muy wax ci wàllu jihaad pour xeex ak ñi nga xam ne ñëw nañ occupé suñu dëkk yi ci mbindam waaw
ñu bëri di ko ci jam te fekk seen xóotug ruux wala seen xóotug yuur moo fa àggul. parce que Imam Ghazali pour moom du loon rek nga inciter nit ñi ne dem leen xeexi mais pour moom problème bi gën na profond loolu maanaam jullit bi war a taxaw pour xeex ndëngte gi ñëw fekk si ñu la ñu amagut jullit boobu nag moom ci la jëlee projet boobu nga xam ne mooy projet kanay jullit ak naka la war a mel te ci boppam la njëkkee. boo liiree téere bu al munqidh min ad-dalal fi muy waxee fi mu jaar ak problème yi mu doon jànkuwanteeg ba xalam fattu ba mu toog mënatul a def dara alors que ba mu génnee ci loolu ci la décidé génn dem Damas wane ne dafa bëgg a dem aji te booba mën nga wax ne moo gën a fort Harvard University diinu Harvard University bu tey ci xam-xam ci prestige ci daraja. ci biir tukkeem boobu ci la taalif Ihya Ulumuddin def ko ñeenti parti jaamu yàlla yi nga xam ne jaamu yàlla bi dootul allahu akbar asalaamaaleykum mais bi nga ne allahu akbar est-ce que ci sa xol am na keneen wala leneen lu gën a màgg yàlla wala déet bi nga ne asalaamaaleykum est-ce que may nga nit ñi jaamu parce que julli allahu akbar asalaamaaleykum allahu akbar yàllaa ko moom waaye asalaamaaleykum bindeef yee ko moom mu lay wan ne ñaar yi rek a tax ma bind la ibadatullahi alxaq wa nafal xalq jaamu yàlla miy dëgg ak jëriñ bindeef yi bu ci nekk mu ne la lii lan mooy côté bi nga xam ne mooy côté juriste bi wala côté fiqh bi ak dëgg-dëgg côté bi parce que da ngay gis toujours moom dafay sax violenter peut-être verbalement les fuqaha parce que moom foofu la nekkoon bi mu paree ci côté ibadat yi dafay dem ci côté muamalat yi ni naka la ñu war a jëflante suñu diggante après mu dem ci côté muhlikaat yi nga xam ne mooy alak nit te sëriñ bi doon wax léegi ndax doomu aadama dafa judduwaale mbon gi wala mbaax la judduwaale en tout cas yonentu li mu wane moom sallallahu alayhi wasallam dafa wane doomu aadama kullu mawludin yuladu alal fitrati salima mais environnement nag moom moo laa bonal wala mu continuer mbaax googu fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi moo tax imam Ghazali il est intéressant mu ne sax balaa nga wax nit kii bokkul ci diine ji wala yéeféer la sax mu ne xoolal ndax jot na woote bi ni mu ko war a jotee mais loolu taxul ñoo jóg mu indi ci mujj al munjiyaat donc wax indi na côté jaamu yàlla côté jëflante indi na problème indi solution gis nga projet imam Ghazali boobu moo jur Salahuddin al Ayyubi bi tey bu delloo si Quds Sharif julliti parce que taalibe imam Ghazali la rahmatullahi alayhi léegi nag peut-être que loolu nga xam ne moom la ñu soxla ci ak nite moom moo fi manqué mbooloo su tuuti yilif àdduna ñoo wax ni ñoo xam nga bu njëkk ci wàllu médecine sax da ngay gis boo jàngee ba noppi da ngay dem nga ubbi sa clinique wala sa hôpital wala sa nangam ngay faj ngay nangam buñ daan xoolaan tey ñi daan faj bu njëkk dañu naan lii dina faj garab sangam dina faj lii garab sangam dina faj lii sa xel di dal waaye booy xoolaan tey télé bi dañ naan la jàngoro sangam rey na nangam jàngoro sangam rey na nangam jàngoro sangam rey na nangam li Cheikh Tidiane Gaye yal na ko yàlla yërëm daan wax ne ki amee góom nga ñëw tim ko nag yii yow de sa góom bi mu ni kii peut-être bu dee yow yaa ko rey léegi nag problème boobu ñu am ci ñi nga xam ne ñooñu peut-être yilif te sëriñ bi di wax ne am na jamono ñooñu waruñu woon wax te ñooñu tey ñoom ñoo yore kaddu parce que tey prestige ak alal ak nangam moo lay nangam ba ci tey yow mi jàng médecine da nga bootu ci organisation mondiale de la santé ñu am këyit guñ la jox ne la mën ngaa def nangam bés boo weddee peut-être version officielle bi yow ñu rocc loolu nekkatuloo dara donc pour man facteur u ñàkk dëgg-dëgg bokk na ci waaye facteur u ñàkk jàng te ñàkk jàng nag comme ni ko imam Sall waxee sànq du ñàkk ñu wax la rek alif ba ta tha wala abcd wala lii wala nangam parce que gëmuma ne am na ko gën a jàng iblis ki nga xam ne sama borom may na ko mu taxaw di wax ak moom mais ñaari bakkaar yi nga xam ne imam Malik wax na ne ñooy cosaanu bakkaar yi bu fekkee ne sin original sin am na muy bakkaaru kañaan ak bakkaaru xër te loolu ñàkk nite moo koy def ci nit donc nit ki bu ñu ko jàngalee te yaraluñ ko liñ ko war a yaral ci moom réer googu mën na tax mu def lu ne waaye mën na taxit ñu utiliser ko ba defloo ko lu ne gis nga tey li xewoon ci Capitol kii bi nekk aux États-Unis li xew biir Europe li xew biir nangam
ci digg kii bi évidemment kii bi tamit ñàkk liberté gi tamit mën nañu wax ne facteur la ci violence yi nga xam ne ñoo fi mujj fii ak feneen parce que boo xoolee biir Amérique ak biir nangam lu tuuti dafa xew rek mu nangam li nga xamee ne jamono yi bi ñu amee ay politique yu ñu arrêté ñëpp dañu génnandoo nga xam ne loolu moo déclenché affaire mais am na lu ko jiitu mais xoolal aussi jamono aux États-Unis bi ñu reyee George Floyd ci biir pandémie bi la ñëpp génn te maa ngi wax sax foofu ci benn xasida bu ma ci bind di xuloo corona naan ko ajawharun anta ya corona am aradu yooyu moom ngay seet kon nga gis ne le problème peut-être problème mu ki ñu war a defal la doomu aadama bi yàlla indi mu am xaalatu safa ñu war ko dimbale lu ca manqué rek dina feeñ nga nag violence li koy waneel ci la bokk leneen tamit li koy manifester ci la bokk alors Imam Oumar Sall tey jii ban yar parce que yéen ñëpp d'accord ngeen ci loolu que ni au-delà de l'aspect économique dafa am éducation bu ñu war a am est-ce que yar bii ñuy yar suñu école yi dafa bokk ci li influencer wala bokk favoriser la violence wala dafa am beneen yar boo xam ne moom la ñu waroon a espérer yare ko suñu ndaw yi suñu bëggee éviter li ñu daloon ci weer yi ci ginnaaw wala ci semaines yi ñu ginnaaw dalaat ñu. allez-y. wax sànq par rapport à la phrase du président je vous ai compris. waaw mën na am président comprendre la jeunesse. comprendre na leen mais li ñuy wax foofu. mooy chaque jour boo gisee ñu jékki-jékki rek am violence yu am. c'est que am na lenn lu ñëw tak ci loo xam ne daf fee nekkoon. loolu explosé. mooy li muy wax sax. waaw dafa am lu fi nekkoon. loo xam ne dañ ko xam ba bàyyi ko noonu rek mais am leneen loo xam ne moom moo ci ñëw. mu explosé. goutte d'eau qui fait déborder le vase. loolu rek la. kon loolu jar a bàyyi xel la. ma jàpp ne suñu jeunesse niñ leen di yaree li jiitu waxoon naa ko sànq dañ leen di yar ci ñaar dañ leen di yar ci suñu diine ndax loolu moo jiitu ci ñun. Imam Sakho muñ koy wax yonente bi alayhi salatu wasallam dafa ne kullu mawludin yuladu ala al-fitra koo gis mu judd rek dafa juddu ëndaale lu weex tàll la lu weex tàll loolu mooy gëm yàlla bi mu am gëm yàlla bi mu gëm yàlla dëggal bi mu dëggal yàlla pas-pas bu wér bi nga xamante ne moom la am mais environnement bi nga xamante ne moom la nekk nag moom mooy déterminer li nga xamante ne moom mooy ñëw ëllëg jeunesse bi bu ñu leen xoolee jamono ji maanaam dafa mel ni dañoo manqué aussi li ñu tuddee repère amatuñ ay repère am na jamono joo xam ne amoon nañu ay repère am na si ñoo xam ne dañu doon dellu ci ñoom moo xam ci wàllu jikko la moo xam ci wàllu xalaatin la moo xam ci wàllu leneen la mais ay modèle mais léegi amatuñ loolu léegi li nga xamante ne fa la ñuy jëlee suñuy modèle lu ci ëpp ci wàllu matérialisme la moom lañ doon wax sànq kon violence bi nga xamante ne mën na wax kon pauvreté bi facteur bi nga xamante ne mën na expliquer lii xew ci la bokk waaw parce que matérialisme bi nga xamante ne dafa dem ba léegi daanaka moom moo gouverner monde bi maanaam ki nga xamante ne dafa ñàkk bokkut te même boo dans le conseil des nations même ñi nga xamante ne amuñu bon décision yi dañu ko jël boo xoolee conseil de sécurité des nations unies ñi fa nekk mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu am même lu ñu tuddee les membres non permanents bu ñu leen di jël des fois pays émergents yi la ñuy jël ay Brésil wala yeneen kon facteur boobu mën na tey jouer beneen bi jeunesse bi aussi war nañ xam ne politique ma nag état bi moom mënul def lépp moom rek li nga xamante ne moom la ñuy wax waaw li nga waxu politiciens yi nag li nga xamante ne moom la ñuy wax ni président comprendre ne am na ay milliards lu mu nar a génne au mois de mai boo xoolee fan yi boo lire journaux yi waa ministère de l'éducation ñu ngi wax am na ci part boo xam ne bu rëy la ay enseignants lañ nar a jël cela veut dire que ñooñu ay diplômés lañu ana où est la jeunesse non diplômée waaw la jeunesse non diplômée loolu nag ñi may interpeller foofu nga xam ne peut-être mën nañ buñ ci demee canaliser mbir yi mooy li ñuy tuddee le privé national loolu nag ñoom dañ ci am responsabilité mais état bi am ci responsabilité le privé dafa lottu fa laay ñëw lu tax mu lottu c'est parce que amuñu ay incitation yoo xam ne dina leen yóbbu ñoom ñu defar ay mbir moo xam privé national wala privé international sax parce que wàllu fiscalité beeg wala yeneen yooyu rawatina ñi nga xamante ne ay nationaux lañ ket yombul luñ leen mbir yi
kon état bi foofu am na fa responsabilité pour mu yombal nit ñi ndax boo xoolee xale yi nga xamante ne dañuy dem ci mbëkk mi ñoom ñëpp bu ñu demee ba rester en Europe lan la ñuy def lu ñuy liggéey ci tool yi la ñuy nekk witti pomme witti raisin ak leneen mais fii am na ay étrangers yu fii ñëw yoo xam ne dañuy ñëw louer suuf pour bay kon fii war nañ fee mën a bay état bi war naa mën a créer loolu président Abdoulaye Wade créé woon loolu xaw ma résultat yi fu mu kii mais état bi bu créé lu mel noonu war na aussi ubbi ay bunt yoo xam ne privé bi wala ñeneen mën nañ créer. est-ce que yu gënul yomb ci état bi mu appuyer les privés yi nga xam ne am nañ dooley bay suuf comme ni ko tubaab yi defee mën na créer ay ferme jël ay jeunes mën na créer waaye mën na appuyer aussi dafay créer di appuyer buy appuyer mën na appuyer ñi nga xamante ne ñoom ñooy industriels yi ñu créer waaye commerçants yi aussi bu ñu yem rek ci wàllu commerce fii am na ay milliards di fa nekk ci Sandaga pourquoi du ñu investir ci mbay mi comme kenn koo xam ne am na benn ferme bu rëy boo xam ne embauché na ay jeunes yu bëri li nga xamante ne moom la ñuy dem def Europe di ko def fii waaye tamit foofu tamit beneen yar aussi moo fay ñëwaat mooy ne ndaw yi nga xamante ne dañ fiy jógee di dem fële di dem di def li ñu tuddee këyit di witt ak yooyu dañ koy bañ def ci biir réew mi loolu beneen problème la kon du lépp lañ koy war a gàll état bi mais ndaw ñi am nañ ci responsabilité parents yi am nañ bu éducation bi ñu war a am ci ndaw ñi yar leen ci wàllu diine mooy doylu bi monsieur Guèye doon wax sànq doylu bi mooy li ñu la formé nga dem def loolu xale bi nga xamante ne mécanicien la ñu fexe ba ouvrier yi de manière générale ñu ubbi ay quartier yoo xam ne wala domaine industriel yoo xam ne fa la ñu nekk da ngay jékki-jékki foo xam ne ay atelier mécanicien ñoo fa nag ñu jékki-jékki rek dëgër pire leen man déw mu Arabie Saoudite mais ñi fa dem nee nañ par exemple ñoom am nañ yoo xam da ngay gis benn zone boo xam ne ay mécanicien rek fa nekk kese ngan lu toll daanaka ab dëkk ay mécanicien kese mais fii Sénégal doo gis fenn fu ñu dagg ne fii fa lañ bëgg a def mécanicien yi wala fii menuisier yi lu tax ci buntu kër yi rek la ñuy nekk lu tax duñu créé loolu ba pare ñu nekk loo xam ne lu parce que chaque jour dañu naan état informel xaw ma lan secteur informel parce que dañ ko organisé wul ku nekk def loolu neex yenn saa fi ngay jaar sa oto doo fa mën a jaar ndax mécanicien ñoo xam seen yooyu occupation anarchique comme ni ñu koy waxee mais ñu fexe ba wutal leen ay créneaux yoo xam ne ñoom dinañ ci mën a yëngatu te loolu du état bi rek moom moo koy def mais responsabilité état la responsabilité secteur privé bi la ñi nga xamante ne jàll may na leen ay moyens ñu créer ay opportunités yoo xam ne jeunes yi dinañ ci mën a ñëw suturlu ci moo xam ci mbay mi la wala ci napp bi la wala ñoom it ñu xam ne loolu est-ce que du baax ñu yar xale yi également ci baat bi nga wax sànq dañu nekk ci àdduna boo xam daanaka àdduna suturlu rek la lu ñu fiy dajale di denc ci compte bancaire daanaka même ñiy tukki di dem di ñëw amatuñ ko waaw mais xam nga suturlu boobu daanaka ñun dépassé nañ ko parce que ñun xalaateetuñ foofu di nga suturlu waaye am lu ëpp loolu am na jamono yoo xam ne am na fi yenn carte yenn région yoo xam ne boo fay dem di wuti soxna na nga def sa poche rek benn passeport ñu gis ko xam ne maanaam yow tukkikat nga kon jeune bi nga xamante ne mu ngi wut loolu te amul passeport wala tukkeegul boo moytul yoon boobu la nar a jaar kon ci yar boobu xam naa dara ba ci dëkk immigré voilà yar bi nga xamante ne moom la ñu war a yar xale yi dafa nekk de manière xam nga multisectorielle nga xam ne fu nekk mën nañ leen ci wutal ay opportunité moo xam ci mbay mi la wala feneen ak leneen loo xam ne dinañ ci mën a liggéey beneen bi jàpp naa ne aussi médias yi dañuy am nañ seen rôle bu ñuy jouer l'influence des médias bi ma si gën a jublu nag mooy médias extérieurs yi nga xam ne lu bëree bëri ndaw ñi ci loolu la ñu identifié wu peut-être dinañ li ñuy seetaan fii lu bëriwul de lu ci ëpp dañuy seetaan leneen loo xam ne feneen la jógee parce que li ñu waxoon sànq ndax violence bi dañ ko importé am na ci loo xam ne dañ ko importé parce que am na leen loo xam ne yenn yoo xam ne ay jamono amu fi woon d'accord mais bi ñu demee ba maanaam tour deret jombatul ab sénégalais parce que sénégalais am na ci ñoo xam ne pour ñu ren di ganaar sax problème la woon ci ñoom mais léegi nit dem ba di rey nit comme ni nga ko waxee sànq ci dërëm wala juróomi dërëm c'est parce que am na facteur exogène yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw dugg ci loolu moom moo indi alors li ñu dese ci temps bari te bëgg naa ñu dégg ku nekk ci li ñu ci nar a proposer comme solution mais dafa am loo xam ne évoqué nañ ko bëgg naa ñu del si ci rapidement mooy li ñu tuddee les injustices sociales ñu bari ci ndaw ñi dañu jàpp ne par exemple suñu réew mi li mu am akas koom ba néew dafa am ñoo xam ne ci seen i loxo la nekk ñoom non seulement jotuñu ci mais may ñu leen sax liberté wu ñu bañ a def li ñu bëgg a def est-ce que injustice sociale yooyu dina jur par exemple nga dëkk ak nit ci sa quartier mu am mu am yenn teraanga yi sa xel nekkul ci lu dul song ko jël ko ci moom absolument Moustapha foofu balaa ma ci ñëw dama bëgg rek nga may ma rebondir ci ñaari aspect yu gaaw waaw mi ngi ñuy bu njëkk bi mooy intolérance
réew mi léegi intolérance daf fi bëri doomu aadama yi amatuñ tolérance seen diggante. man li ma gëm mënumaa fexe ba Moustapha gëm ko par force. li ma doon mënumaa fexe ba Moustapha doon ko par force. kon dañuy nangu nekk ensemble ku nekk gëm li nga gëm nangul keneen ki la mu gëm. bu ko defee dialogue mën a am suñu diggante Sénégal fa mu nekkoon tolluwaat fa ba léegi. tolérance mais léegi Sénégalais bi boo koy critiquer ci benn mbir sax. dafa am dafa am réponse automatique bu ñëw sa kaw. on ne dialogue plus on discute plus. benn ñaareel bi mooy. xaw na ko brosse léegi imam le rôle des médias non seulement dañoo créer ay contre-valeurs mais aussi dañoo créer yeneen modèle de leader yoo xam ne léegi ñoom ñooy orienter le débat public au Sénégal. ce qui fait que le niveau de débat est très bas. Il faut que nous dem vers un renouveau du débat public dans ce pays-là. Intellectuels yi bañ a démissionné génnaat commencé wax. ñu xool aussi yan forme de débat. et de thématique la ñu war di. introduire ci biir réew mi pour xale yi mën di. am na ñu bari ñoo xam ne préféré nañ toog bañ a waxati. parce que léegi sooy wax saaga la xas. ak une sutura. léegi nag ci fi nga ñëw les injustices sociales. gis nga Moustapha. injustice sociale. am na c'est vrai que ñëpp yemuñ baaraam ñëpp yemuñ ci àddina mais nag am na lu muy ëppee day créer des inégalités te inégalités yooyu dafay créer genre colère diffuse maanaam genre mécontentement boo xam ni dafay cristalliser wu di accumuler wu ba un jour comme imam ni nga ko waxoon benn goutte bu ndaw rek moo ñëw këpp lépp réew mi il faut que ñu dellusiwaat ci yenn valeurs yi séddoo bi tolloo solidarité dafa am solo gëstuwante entre dëkkandoo xool ndax kee ma ngay lekk ma ngay naan ndax njabootam ñu ngi ci jàmm dafa am solo mais sénégalais yi dafa mel ni léegi bopp sa bopp la te dafa am borom kilifa gu mag gu daan wax naan musiba tànk yaa ngi koy dégg rek muccagoo ci tànk yaa ngi koy dégg la wax de waxul yaa ngi koy fekkee tànk yaa ngi koy dégg rek muccagoo ci corona bi mu commencé am lan lañ daan wax feebaru waan muy dox ba ñëw tey ku ci nekk ci ñun gis nga dégg nga wala am nga mbokk moo xam ne génn àddina ndax moo tax ñun il faut introspection collective amaat ci dëkk bi Sénégal te loolu dafa war a commencer injustice sociale am na ci réew mi injustice sociale moom wax dëgg yàlla moom am na man dañ kooku moom vraiment doomu aadama bu dund ci biir Sénégal mënoo bañ ñi dafa am écart creusé bu rëy entre ñi nga xam ne ni dañuy yor continuer di am ñi nga xam ni amuñu lu bëri wax dëgg yàlla continuer di ñàkk. alors crise bu rëy boobu muy tudd Imam Mokhtar Kébé li tax xëy na ndaw yu bëri enfin mu leen di naqari mooy dañuy xëy na bu fekkoon ne amin mi dana am lu ko justifier maanaam ku jàng jaar fa mu war a jaar liggéey la mu war a liggéey am teraanga parce que am na doomu sénégalais yoo xam ne yor nañ ay teraanga kenn kiiwu leen ko mais tey dañu nekk société boo xam ne da nga doo nekk dara tey boo liggéeyee nga nekk sans te kenn mënul expliquer lan moo ko alors que ci quartier bi nga dëkk problème yi du jeex xale yi ñi ngi ci ay problème jéemoj dara ñenn ñi sax déjà bu ñu amee teraanga tuuti bàyyi fa ñu dëkk dem mel na ñuy laqatu ci beneen quartier est-ce que yooyu du dem ba ku ci nekk ci ñun boo gisee sa morom mu yor wenn situation yi nga pare pour dal ci kawam. absolument. man jàpp naa ne moom suñu modèle social bi moom la ñu war a négocier waat. waaw xool lan la ñu bëgg a tabax ci suñu dëkk. qu'est-ce que nous voulons. waaw réussite mooy lan. am na ay nit ñoo xam ne ñi fexe nañu ba fab bi xale yi man da temps yii de bëgguma ko tudd ci ñoo ñuy jaay seen doole. ñu wane exposé fi mu toll sur le plan social bien yu mu am ak yooyu. alors bu ñu ko defee kii tey bu gannaaw subaa ñu def ko kële bu gannaaw subaa ñu def ko kële. ñu foog na loolu mooy modèle réussite bi nga xam ne ci la ñu war a xiirtal suñu xale yi ñu jëm ci. fekk am na ñu bëree bëri ay modèle yoo xam ne ñoo ngi fi ci sëriñ daara yi. ay modèle ñoo ngi fi ci commerçant yi. ay modèle ñoo ngi fi ci professeur d'université yi. kenn du wax seen jaar fan la jëm mais beneen bi mooy violence bi nga xam ne état bi moo koy incarné ci c'est-à-dire privilège yi mu am. oui nga te loolu ci sunan yi la bokk. Umar xam jàngaloo ko imam jàngal ko yéen ñi jàngeen ko. iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmiran
nee na société boo xam ne bii dañu ko tabax ci ay ñenn rek nekk ci ay privilèges. privilégié am ay privilèges yoo xam ne amul lu ko justifier alal liggéey moo koy justifier ak tolluwaay. mais fii na la gaañe xam nañ la ci boole. nga xëy di dabal loo xam ne lii dana la jox loo xam ne lii amul benn valeur ajoutée bu mu andi ci société bi. amul service boo defal nit ñi. mais nga xëy rek ñu gis la nga taxaw. taraf boobu nga xam ne minorité da koy dund. mën na durer mën na dem ci benn durée mais mënul continuer. parce que day créer ay dysfonctionnement yoo xam ne yi mooy andi yii nga xam ne mooy xew bu ko defee li yàlla wax ci sunan yi ñëw. mooy lan mooy kenn du ne alors li nu bokk nun ñëpp duñ ko bàyyi ak kenn. wala duñ ko bàyyi ak ñenn. te ñooñu ñu ko bàyyil amul suñu société bi mën nañ ko développer suñu réew mi mën nañ ko développer. ndax yiy waral développement yëpp daje na fi. bani Israël bi ñu bëggee développer seen réew te yàlla doon leen defal xéewal. ñu bëgg dund goo xam ne kenn ku ne da ngay am li nga bëgg def na leen ihbitu misran dem leen ngeen sañ ci ab dëkk. bu ngeen sëncee dëkk bi li ngeen bëgg moo nga fi ñàkk jógewul ci yàlla dysfonctionnement la boo xam ne bii ci ñun la. ñàkk jógewul ci yàlla. yàlla abondance la bind. Moustapha waaw mais ñàkk dysfonctionnement la ci wàllu politique ak ci wàllu social. mais dysfonctionnement boobu il faut ñu régler ko nan nga mën a amee réew moo xam ne bii 70% nitu kaw lanu. ñetti weer la ñuy liggéey nga bëgg a développer réew moomu te réew mi am suuf soo xam ne si ay siècle moo ngi fi nit jëfandikoo ko. am ndox moo xam ne bii moo ngi dem géej di sànku. ndox maa ngi fii ci Dakar dañu agressé. di yàpp dañu agressé ñun ndox maa ngi ñuy agressé fii ci biir Dakar. nga am jant am climat bu baax am jeunesse boo xam ne bii genn wàll gi bu dul feebaru xel. am nañu wér gu yaram. feebaru xel bi li leen ko andil mooy toog ak ñàkk def dara mais ñi ngay gis nii ñu ci bari wératunu ñu loo wératunu c'est-à-dire dañu leen waroon a toog di leen toppatoo waaw jox leen ay psychanalyste ñuy xool seen xel di leen toppatoo parce que mënuloo am nit koo xam ne kii am na ñeent fukki at. bu xëyee toog ci benn banque boo ko rombee dellu si bu ngoonee nga rombaat ko fa man am naa benn secteur boo xam ne bi dama fay romb. xam naa ay nit ñoo xam ne ça fait plus de 20 ans. ñu ngi fay toog bés bu ma xëyee romb leen fa bu ngoonee ma rombaat leen fa. mais kooku nga foog ne nit koo xam ne ki yàlla bind na ko ak faculté yu mu def noonu. mu nekk ci situation sociale bu mel noonu. mais kooku buy dund ba léegi sax c'est parce que dafa am lu ko téye. donc Oustaz Makhtar kon soo déggee defe naa démb laa ko dégg ci benn chaîne de télé benn waay mu ne bi làmb ji tijjee ngeen gis ne réew mi calme na est-ce que yooyu réponse la yu ñu war a ameel jeunes yi nga xam ne moom lañ séq moom la ñoom ñoo newoon ci mbedd bi par exemple c'est-à-dire que tey on a l'impression que ni dañu tijji làmb ji tijji stade yi pour que violence yi amoon mu arrêté est-ce que c'est des réponses dóorkat yi ñoo koy wax. oui ñi yor seeni mbartu di dóor. bëgg a dund ci kaw nit ñi. ñoo bëgg a jëfandikoo deretu ndaw ñi ngir ñoom seeni privilège yu bopp. ñuy wax ne alors loolu affaire facteur de développement la wala suñu cosaan la. ñu ngi défier ku mën a wax ne bëre bi ñuy def ni cosaan la ci réew mi. du fi cosaan. du fi cosaan lii fi cosaan mooy bëre bu civilisé. boo xam ne bii day amul violence. di wane njàmbarte di war a xarañte di war a kenn ku ci ne nan la téyee nawleem am na foo xam ne fii sax doo ko fa téye. am na foo xam ne fii sax doo ko fa téye. am na ay parti yoo xam ne yii ci nga koy téye. am na sax noo xam ne lii doo ko tërale. bu xalee jàng tuuti rek nga libéré ko mais fii li ñuy def mooy wane violence boo xam ne bi ay privilégié toog di xaxataay man gis naa benn affaire boo xam ne bii mag mu kallaf ñu dóor ko mu génn bëñam nit ñi di xaxataay mais boobu société mënul nekk société bu normal ñu ne loolu facteur de développement la mais fexe bu ñu ne développement création de richesse la mais cycle de distribution boobu kooku xaalis baa ngi fi ba pare mën na distribuer bien sûr mais am na yeneen mécanisme de distribution yoo xam ne yi day créer li di def ay services yoo xam ne société bi soxla na ko waxuñu ne bu kenn def sport mais sport mënut nekk facteur sport réew yooyu nga xam ne dafa nekk loo xam ne lii dafa mujj nekk affaire business parce que dañu yegg ci benn stade de développement boo xam ne bi
alors création de richesse bi créé na ci xaalis loo xam ne lii mun nañ ko distribuer ci yeneen affaires yoo xam ne mais réew moo xam ne dañu koy tabax ci suuf mais suñuy doolee ci lu tabax réew mi la mooy ndaw ñi nañ leen yóbbu ci àll bi ñu liggéeyi ñu créer les conditions développement rural bàyyi mbayum traite bu traite bi jotee ñu dajale nit ñi alors ministre de l'agriculture dem fële ñu def saupoudrage dellusé loolu tànk ñoo ngi ci réew mi kenn du ko développé te wallahi réew mu ñu mën a développé la parce que yàlla defal nañu xéewal goo xam ne gi alors néew na mu defal ko ay réew. jërëjëf Imam Makhtar rek waxtu yu jeex na tàkk mais il faut ñu yeggale ci loolu mooy solution yi ñu war a apporter moo tax ma commencé ko ak moom parce que ça fait quand même tilt soo déggee violence yi am ci réew mi yëpp ñu jékki-jékki ne wéy bi làmb ji commencé ngeen gis ne réew mi dal na forcément ça pose problème mais tey lan mooy solution parce que da ngay gis ci réewu tubaab bi par exemple su fekkee dañu traversé benn crise au moins ñoom il en tire les leçons. mais fii on a l'impression que ni ñun li ñu traversé diggante février ak mars tey booy déglu réew mi ak ni muy doxee tiré wuñ ci leçon yu bari tey lan moo war a doon la solution pour éviter justement que ni ñi ngi wax ne ay forces extérieures ñi ngi jugg ci réew mi am na ñu ne am na sax ay terroristes yu dem julli ci ay jàkka wàññeeku dem ñibbi seen kër am na ñu ne am na ay terroristes yu jël bus jóge xaw ma fan ñëw ba Ndakaaru jëlaat bus wàññeeku xaw ma garage bi ñu ne lañ ko jëlee xaw ma feneen yooyu yëpp soo koy dégg finalement da nga naan comment on va faire pour protéger cette jeunesse là. xam nga yooyu yëpp li sëriñ bi wax léegi non seulement li mu ne dóorkat yi ñooy wax loolu waaye ñi yabaate ñi te respecté wuñ seen xel respecté wuñ xelu nit yi ndax dem na tey sax ba boo waxee baatu terroriste boobu di nga tudd jàkka di nga tudd jullit dem nañu ba gëmloo ñu ko ba nangu nañ ko solution yi mooy li sëriñ bi wax xam nga ñaar yiñ fi wax dafa am lu ma ci seetlu te bu ci nekk problème la boo xam ne solution mën na ci génnee benn mooy injustice sociale ak alal ji féetee boor ñu gis ne toujours ñi koy ëpp ci ñi ko yore même bu dee ay minorité mais ci biir minorité boobu ña ci ëpp ñaar la ñu gis ne ñoo leen di jox alal benn maa ngi politique dégg nga dinaa am alal wala maa ngi wooti diine maa ngi am alal mu delloo ci wax bi Serigne Cheikh waxoon ne ñaar kenn du ko def métier politique du métier ku ko def métier réew bu daanoo yaa ko daane diine du métier ku ko def métier réew bu daanoo yaa ko daane c'est-à-dire que nit ki war na yore diineem ba pare dem liggéey war na def politique ba pare dem liggéey mais suñu gisee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a xarañ ci réew mi ñu kaste leen te ñooñu tey boo demee ci tugal ñoom ñooy scientifique ki jël weñ defar ko ba nit mën ko sol mu rafet nekk caq wala nekk takkaay ñu tuddee ko tëgg bu ma ñaan see jabar sax duma ko may ki defar dàll scientifique boobu ba ñëpp mën koo ki ñu tuddee ko wuude mu nekk kaste kiy dem ci àll bi di defar ay bant yu nit ñi mën a jëriñoo kooku ñu war ko dimbale parce que c'est un scientifique kooku ñu tuddee ko lawbe mu nekk kaste ki amul jom di mbubawoo diine mbaa politique ñu tuddee ko garme ak sang sëriñ bi loolu problème la boo xam ne il faut que ñu adressé ko te il faut que aussi ñu nangu ko te loolu injustice boobu yéen dafa wax ne dama ñaan yàlla ñetti yëf mu may ma ñaari bañ benn bi dama ko ñaan sama xeet bu leen yàlla alagandoor mu nangul ma ko bu leen force comme ni nga waxee bu jógee bitim réew ñëw dégg nga faagagal leen mu nangul ma ko mais ba sa bay na ba bi nekk seen diggante ku nekk di sa nattu morom bi ma ko ñaanee nanguwut xam nga ñu bëri dañ naan rek kon yàlla dogal na ko mais yonentu sallallahu alayhi wasallam daf ñu bëgg a wax ne il faut que ñu respecter règles yi pour loolu bañ a am suñ ko respecté wut loolu fokk mu am kon nag il faut que métier yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu dooleel leen njàng mi ñu xam ne nit du jàng pour wuti liggéey nit du jàng pour ñu am xam nga li gën a grave mooy man may jàng ba nekk maîtrisard pour dem di déposer ci Moustapha pour mu jël ma c'est-à-dire que adduna boobu xewi na adduna entrepreneuriat moo xew adduna nangam nit ki comme ni ñu waxoon sànq sañ dañu war a doylu certes mais sañ nañu mën a gént ne war nañoo mën a nekk ay milliardaire téléphone lii ki ko defar te maa ngi bëgg a jeexalee foofu waa ji defar Apple kooku xamul baayam yaayam daf ko joxe ñu adopté ko te pourtant baayam waa Syrie la naar la bi mu sëyee ki mu sëyal dégg nga ba mu jàngee ba dellu Syrie ñu fal ko fa mu ànd ak kooka ak doomam kooka delluwaat bàyyi bi nga mu ne man du ma fi bàyyi sama njaboot damay delluwaat Amérique bàyyi tubaab boobu fexe ba tas sëy ba kooka
mënatul am accès ci doomam mënatul am accès ci ndaw sa ndaw si moom comme jeune fille la bëgg na dundam mu dem joxe ko ñu adopté ko kooku tey ña ko yoree toppatoo ko ba mu defar lii te njàngam ci université demeewul noonu muy Steve Jobs pourtant baayam arabe la tey boo tuddee arabe leneen la ñoo wax wala nga jël Bill Gates wala keneen donc pour man lu ne mën na nekk ci biir jamono waaye nag il faut que ñu jàngal nit ki ne ko al ghina nafs, la richesse c'est celle de l'âme. Très bien. Alors le dernier mot pour Imam Oumar Sall, pression sociale ak bëgg a tekki ñu bari nee nañ bokk na ci liy teg suñu ndaw yi également ñu mën a dugg ci lu ne. Sëñ Moustapha pression sociale ak tekki pression sociale bi mooy lan ñi koy teg xale yi ndaw ñi li ci ëpp mooy parents yi la. Parents yi boo nekkee ci quartier yi am na benn jeune boo xam ne tukki na réussir na ñëw na tabax na kër jox na baayam wala yóbbu na yaayam màkka parent benn jeune boo xam ne dafa loolu bu ñu gisee loolu des fois dañuy yëpp seen doom yenn saa ñoom ñooy cotiser pour xale bi dem jël looco yi donc loolu pression bu rëy la te kooku tamit il faut mu def kéem kàttanam pour jéem a réussir mais nag bu ñu jàppale aussi réussite bi rek mooy génn réew mi waaye mën nañ ko amee fii kon loolu pression la bëgg a tekki jàpp naa ne comme ni ñu ko doon waxee mooy bu ñu yaraatee nit ñi ci diine te mooy doylu alqanaa muy doylu maanaam doylu mooy li nga am yàlla lii la la wërsëgale moom nga am doylu loolu mais du tere nga dem wuti leneen ci anam yi nga xamante ne moom la certain yoon may kon loolu war nañ ci yaraat jeunes yi absolument beneen bi li ñu doon sànq ci wàllu injustice sociale li ma ciy njëkk a wax mooy bu ñu jàpp ne kenn warul am milliard nag non am na ñoo xam ne dañuy liggéey am ko mais bien sûr am na ñoo xam ne dañ koy donn problème bi fu mu nekk mooy ñoo xam ne liggéeyuñ ko ñu gisee leen ko loolu nag dina indi ay frustration yu rëy ci jeunes yi ak ci ñeneen ñi léegi nag pour ñu mën a xeex loolu mooy solidarité bi ñu waxoon sànq mooy justice sociale amaat te man fi ma koy nattee mooy ci man li ma gëm mooy diine bi nga xamante ne ñun ci lañ nekk muy l'islam dafa am loo xam ne daf kaa institutionnalisé nga xam ne bu ñu demee ba recherche yi bëri am na nuñ koy séddalee nan lañ koy séddalee mooy azakat sadaqa nan lañ koy séddalee mooy ay waqf defar fi loo xam ne naan lii diine moom moo ko moom li ciy génn na dellu soit ci orphelin wala ci leneen dañuy jël exemple ki nga xamante ne donte nekkul 5e xalif mais dañ ko tuddee le 5e xalif de l'islam ndax dafa niroog 4 xalif yi ci wàllu doxalinam ak yooyu muy Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee defaraat li ñu tuddee zakat mu nekk loo xam ne dañ ko organiser toog nañ juróomi at yoo xam ne dajalañ alal yi di jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo ñooñu di ci liggéey parce que asaka aussi liñ ci voilà liñ ci jublu mooy nit ki buñ ko joxee ren asaka déwén ñu jox ko asaka beneen yoon moom moo war a joxe asaka mais du comme ñun niñ koy defee fii rek man milliardaire laa génnee naa sama asaka naa ñëw jox naa Mokhtar 1000 francs jox Guèye 1000 francs Sakho 1000 francs bu déwénee ñu ñëwaat dañuy ñëwaat mais na nga génnee loo xam ne jox leen loo xam ne dinañ ci liggéey ren amaana du ñu réussir ren nga ñëwaat joxaat leen dina baax kon léegi bu ñu déggoon diine au delà de julli woor et cetera bu ñu ko déggoon dëgg-dëgg mën na régler suñu problème mën na régler suñu problème ndax diine gi yemul rek ci julli li ci ëpp solo mooy suñuy pas-pas yi ñu gëm julli moom moo ci tegu waaye am na yeneen mbir yoo xam ne moom moo ñu régir très bien asaka soosu ci la bokk li may fii kii Omar ibn Aziz boobu toog nañ juróomi at yoo xam ne asaka mu ngi fi te duñu gis kuñ ko jox amuñu kuñ ko jox ndax ñëpp dañuy joxe asaka loolu mooy réussite politique te loolu bu ñu ko defee nag mooy justice sociale moom mooy amaat quelques secondes parce que waxtu bi jeex na tàkk maa ngi jégalu Moustapha pour wax ni daal question bi ñu doon waxtaanee ñaari dimension lañ ci mën a jàpp pour conclure dimension éducative bi réglé nañ ko imam yi ak kilifa yi toog ak dimension prise en charge des préoccupations socio-économiques des jeunes ñaari dimension yi la benn bu njëkk bi éducation bi ñeent ba juróomi institution ñoo yor éducation doomu adama ci kaw suuf famille bi gis nga suñu famille léegi dañoo démissionné dafa éclaté amatuñ contrôle ci xale yi école bi jàngalekat yi ay jàmbaar lañ mais li ñuy enseigné moo ëpp li ñuy éduqué ci suñu système laa wax de wax ma jàngalekat yi seen bopp troisième bi la religion dañ naan leen yéen toog leen seen jumaa yi te ñii ñoo war a éveiller conscience yi
ñoo war a tabax doomu aadama yi. mu nekk en crise. 4e bi mooy état dafa nekk débiteur d'obligation envers tous les citoyens soo gisee président naan maa ngi jël ay milliards di jox parce que aussi dafa war a participer à l'éducation populaire. direction éducation populaire am na Sénégal. oui kooku tam état la. loolu moo tax may ñaan président. que cette fois-ci loolu muy dégager pour la jeunesse sénégalaise na ci vigilant ànd ak gouvernement ba nga xam ni dina rogalaat ba egg ci ndaw bi. ci ñu war a yegg. ci biir mu bañ a nekk ndox ak tamit bañ a nekk ndox boo xam dañ koy tamit bu mujj bi nag mooy xale yi. oui les jeunes aussi nañuy wax ni soo métier amul ci àddina. parce que nag suñu dëkk bi léegi étranger yi métier yu ndaw yëpp léegi ñoo ko yor de. en tout cas du ci jamono ji ñu nekk jamono ji ñu nekk lu waay am jàppal. ah très bien en attendant des lendemains meilleurs. des lendemains meilleurs. ñii bañ a bale fii. bu demee Amérique ñooy nekk ay candidat pour di bale ci mbedd mi. bu jaral leen lu nekk ak yeneen ak yeneen. cant ngërëm jël na la Mouhamed Sakho amoon mbégte trop di la dalal tey di fekk ne doomu Sénégal nga nekk imam foofu la ca New York. maa lay gërëm baax sëñ Abdoulaye Gaye oustaz Mokhtar Kébé sant naa la gërëm naa la am mbégte ànd ak yow ci diine ak jamono waxtaan yi am na solo trop Oumar Sall jërë nga jëf ñu ngi lay jaajëfal yow tamit di jaajëfal Serigne Saliou Bey ak Babacar Diouf ñoo newoon ci caméra bi Cheikh Tidiane Diop moo ñu doon taxawal foofule au niveau de la régie di bërëm baax Ousseynou Sall ak oustaz Assane Diouf ñu newoon ci coordination émission bi ba mu jag man leen ko présenté ci anam yi gën mbokk jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Walf TV rawatina seen émission diin xames ak jàmm bu neexee yàlla. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walfadjri la voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walf TV la voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walfadjri. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walf TV la voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walfadjri la voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walfadjri la voix des sans. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعل مدح المصطفى أفضل ما يتحلى به أهل الصفا وأحسن ما نطقت به ألسن البلغاء والصلاة والسلام على من بهرت لجلال قدره ومقداره عقول العارفين سيدنا وحبيبنا wa shafiina wa sanadina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu ci kaddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
amaat mbégte dellu siwaat fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay bii di tant yi ni ngeen ko baaxoo am guddi àjjuma gu jot ñu ànd ak yéen nu tagg Seydina Muhammad waxtaane Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ndax am réew su bëggee dox faw ñuy jëli njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko jëfandikoo ngir réew ma mën a jag penc ma mën a jag waaye réew mu la ëpp lu ñuy julli ci Seydina Muhammad moo la ëpp dal moo la ëpp sécurité moo la ëpp teraanga mooma réew kon nag tabarakallahu dellu siwaat nañu fas yéene ànd ak yéen ndokkelante ak yéen ziyaarante ak yéen waaye nuyu ziyaar mboolem xalif généraux yi ñaanal leen yàlla yal na yàlla yàggal seeni jataay waaye xalif généraux yooyu ñu jiital ci ñoom bala ñu leen a tudd surafa yi nga xam ne ñooy sëti Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam yi nga xam ne bu nu jeexee ci kaw suuf rek adduna tukki ndax yàllaa ngi jagalee adduna yëpp ci seen barke maam nga xam ne lu yàlla amal rek mu ngi ko amalee ci seen darajay maam alayhi salaatu wassalaam loola nag la ñu Cheikh Alhaaj Abdul Aziz sunu maam ju baax ja daan wax ne fu ngeen fekk deretu yonent bi alayhi salaatu wassalaam na ngeen leen jiital te bu leen jiitu waaye fu ngeen leen fekk na ngeen leen xormal na ngeen leen yëkkati teg leen ca kaw budul dara seen maam Seydina Muhammad a ko waral ndax alaaji Makuma an sama magu daara boobu mooy wax ne cerey jaboot ku ca bëgg faaw nga ne doom ye yaa guufa kon nag mënta ñàkk bu nu bëggee dara ci Seydina Muhammad il faut ñuy bégal di ndokkeel di yëkkati di sargal sëtam yi nga xam ne ñoom la am ci kaw suuf kon nu ngi nuyu di ziar mboolem surafa yi di ñaan seen jataay yi yàlla na ko yàlla yàggal shérif bu ne fa mu nekk fekk nañ ko fa sukk suñuy bëtu óom ci kanamam xormal ko ziaral ko tàmbalee ca kacay mag ba ca kacay mag ñoom ñëpp ñu ziar leen ndokkeel leen ñaanal leen yàlla yal na yàlla gën leen a dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam xalif généraux yaa ngoog ñu nuyu leen ziar leen dem Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour ñu nuyu ko ziar ko ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér njabootu maam Cheikhul Haaji Malik gépp noonu lañ leen koy ñaanalee bu nu demee Touba Serigne Mountakha Bachir moom tam ma nga fa ñu ñaanal ko yàlla moom it jataay ba yàlla na ko yàlla yàggal barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ak mboolem njabootu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu gépp bu nu demee Kaolack Medina Baye Cheikh Mouhamadul Mahi ma nga fa ñu ñaanal ko yàlla moom it yàlla na ko yàlla yàggal ci jataayam ba ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam gi bu nu duggee Léona Niassène Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom it ma nga fa ñu ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu maam Khalifa gi yëpp tabarkalla ñu jaar Louga Thierno Bachir Talla nga fa ñu ziar ko ndokkel ko ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Oumarul Foutiyu Taal gépp bu ñu jaaree Ndiassane Chérif Bekay Kunta nga fa moom tam ñu ndokkel ko ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Bu Kunta yëpp tabarkalla bu ñu jaaree Canaba Serigne Abdourahim Seck nga fa moom tam xalifa ba ñu ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu maam Amari Ndaak Seck gépp bu ñu ñëwee Ndakaaru nag fekk fi ba Abdoulaye Thiaw Laay moom tam ñu nuyu ko ziar ko ñaanal ko Laay Maxtaar yàlla na jataay bi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Seydina Limaamu gépp ñu ñaanal leen yàlla sàmm leen te aar leen noonu la ñuy def dugg ci kër gi nuyu mboolem personnel bi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ñi fiy xëy ñiy gontu ñi fiy fanaan ñëpp ñu nuyu leen ziar leen ndokkeel leen jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxo sunu sëriñ bi ci kër gi di sëriñ Hadi Niass ci mbaax ga ca yar ga ca teggin ga ca dal ga ca bari xam-xam de lool sëriñ Hadi allahumma la aduru yal na yàlla dëgëral ko yàlla kattanal ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam damay wax ne toujours boo ko bëggee présenté laaj ko weeru koor lay wax kanay sëriñ Hadi ndax ni muy def téere yàlla bii di alquranul karim benn rek la tabarkalla te waykat ba def ne woon afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi l mal qiraatul qurani inda annas kon tabarakallah ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye PDG Cheikh Mouhamadul Hafaz moom tam ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla liggéey bi fa ko baayam tegoon yal na yàlla yeesal njéggal ak yërmande ci kawam alaaji Sid Lamin waaye fam ko tegoon fépp yal na Cheikh Mouhamadul Hafiz yeggale mboolem mébét bu baayam bàyyi woon ndax dañuy wax ne mboolem ku dem ca bàmmeel ya rek yóbbaale nga ay naal yóbbaale nga ay projet yu yeggul woon kon moom yal na ko yàlla may kattan mu yeggale lépp barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam nuyu Haj Moustapha Diop directeur général moom tam ñaanal ko yàlla yan bi yàlla na ko yàlla téeñal barke yonent bi Oustaz Hassan Diouf moom tam nga xam ne fu mu toll mu ngi coordonné ngir lépp jag moom tam ñu nuyu ko ziar ko ñaanal ko yàlla jataayam yàlla na ko yàlla yàggal lool ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam nuyu nag caméraman yi ak techniciens yi li may wax toujours ñun ñooy feeñ waaye ñoom ñoo yor liggéey bi ñoom ñooy daw ñooy sonn ñooy daj lu ne ngir lépp jag ba ngeen mën a am ay image mën a am son bu baax tabarkalla ñoom nag kon jar nañoo ñaanal jar nañoo sargal jar nañoo ndokkeel kon caméraman yi ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla gën leen a sàmm tabarakallahu Serigne Alioune Balde
ma nga noon ca wet ga ñu ñaanal ko yàlla yal na ko yàlla taxawu yàlla gën koo sàmm gën koo aar Pape Samb macha allah moom it du sonn du tay yal na yàlla taxawu leen liwee ngeen la moom it jàmbaar ji macha allah yal na yàlla gën a barkeel yonent bi Pierre ci son bi waaye am di ak mbaalo ña nga ca kaw ci technique ba soxna Binta moom tam ñu jaajëfalaale ko amaat mbégte nag dellu siwaat ziar ndokkeel mag ñi nga xam ne ni ma koy waxee alxamis bu jot bu waxtu wi jotee ña nga ci seen der yor seeni kurus jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala dara yitteelu leen dara ñoru leen lu dul ñaan yàlla def jàmm ci réew mi lu dul ñaan yàlla na réew mi am jàmm yàlla na réew mi am sak yàlla na réew mi am ndam ñooñu it ñu ngi leen di fekk fa nu nekk ziar leen ñaanal leen yàlla gën leen a sàmm gën leen a aar dellu siwaat nañu tey demaat ci beneen xadara ci xadara yi nga xam ne mu ngi ci réew mi nekk xadara yoo xam ne bu l'islam bi amee doole ba tey ñoo ko téye ñoo ko taxawal waaye ñu dem tey ci ëttu sayduna muhammad alayhi salaatu wassalaam jëleeti fa jàmbaar joo xam ne kenn dootu ko présenté ci adduna bi ndax liggéeyam dajal na adduna liggéeyam wër na fu ne ci adduna bi ci tagg sayduna muhammad alayhi salaatu wassalaam loola ca kanam tuuti bu ñëwee danañ ca gën a yaatal incha allah waaye balay boobu ma bàyyi sama mbokk mi sama wëllëre alaaji Souleymane tabaarakallah moom tam mu nuyoo ñu doog a sóobu nag ci liggéey bi incha allahu taala Haaj Souleymane salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa majjada wa karrama ala xayri xalqi muhammadun miftaaxul xataaya wa nuurul ajabati wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina taahirina ajmain wa man tabiahum bi ixsanin ila yawmi din mbokki téléspectateurs yi